بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا إله إلا أنت الله أكبر الحمد لله wala àdduna diggée ni danga fiy sax wallaahi nax nga sa bopp àdduna kenn du fi sax kenn du fi sax kenn الله أكبر الحمد لله الحمد لله رب العالمين وصلوات الله وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki réew mi mbokki àddina bi mbokki seetaan ndénkaane dellu si waat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci ndénkaane di jaajëfal Adja Mama Mariba ak équipe bi mu àndaloon démb di leen ñaanal jàmm ak wér ak sutura di ko ñaanal képp ku tawat yal na yàlla defal la shifa lépp luy méttiwaay li ko tàmbalee ci catu kawaru bopp ba ci wewu tànk yal na yàlla saafara lépp ni ñaanal yàlla ñi nekk ci xat-xat yàlla génn leen ci ñu delluwaat ci seeni activité ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci yoon di tukki yàlla yàlla sàmm leen ñu dem ci jàmm fekki jàmm delluwaat ci seen njaboot fekk leen ci jàmm di ñaanal yàlla ñi faatu tëdd ci bàmmeel yi ñoom ñëpp yàlla ñu ànd ak jigéen ji daan toog fii di leen ñaanal muy Seyda Zeynab Fall wax aaya bi Seyda Adama Seck seddoo muy yaa layta qawmi yaalamuuna bi ma gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin ñi faatu ñëpp yàlla na ñu dund laaye jooju noonu le di ñaanal ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci néegu sëy yàlla barkeel leen seen sëy jubal leen ak ñanu nekkal may leen njaboot yu barkeel ña ca nekk te amagunu njaboot yàlla na yàlla may leen njaboot ñi nga xam ne nii tabaarakallahu ñoo ca am njaboot gi yàlla na yàlla yar leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ñi nga xam ne duggaguñu ci yàlla na yàlla wërsëgal leen ñu dugg ca muy góor ak jigéen rawatina nag waa kër gi xam naa imam Kanté ku fi ñëw rek ñu am yaakaar ci moom danañ ko ñaanloo ndax kër gi dañoo am association bu tudd wàllu maa ko kereel célibataire yi ci kër gi ngir yàlla wàllu leen xam naa tabaarakallaahu gannaaw imam nga moom boo ci ñaanee yàlla dana ci def sutura kër gi daa bari lool ay célibataire lool sax ba yegg ci lool naa 99 virgule nangal % kër gi yëpp ay célibataire lañ moo tax wàllu moom faaw nga def ci ñaan dañu war a wut loi pour loolu loi de ah xëy na imaam mën na joxe solution balaa fee jógee man daal ku ma ci wàllu daal la ñuy wut wàllu moom daal ku ñu wàllu ñu jël di sant ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal jàmm gi rek sutura Oustaz Birama Bassine salaamaaleykum waaleykum salaam Oustaz Makhtar maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di nuyu imam Kanté di nuyu El Hadji Fall ak Soxna Aïda naka noonu tam di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan DTV rawatina ndénkaane Oustaz Makhtar jërëjëf Oustaz Birama Bassine ñun nuyu Soxna Aïda ziyaara ko Baye Mbène Aïda Mbène ma yegg ci Mbène ngeen waaw def ko mu complet ñu bàyyi la nga nuyoo ñuy seetaan jërëjëf Oustaz Makhtar di la ziyaar bu baax di ziyaar itam suñu invité bi di imam Kanté di ko dalal ci plateau dénkaane Birama Bassine moom nee na bëggul mu wax oustaz bi man dama koy wax tey Birama Bassine ñu ngi lay ziar bu baax tonton Fall di la ziar bu baax di ziar ñi nga xamante ni nag ñoo ngi ñuy suivre sur la magie de la télé di leen dalal jàmm seen émission dénkaane jërëjëf soxna Aïda Mbène Niass ñu sant ko gërëm ko di am mbégte tey dalal fi imam Makhtar Kanté Amadou Makhtar Kanté ñu bari ràññee ko ci réew mi xam naa ndénkaane ñàkkul tey mooy jataayam bu njëkk ci ndénkaane ñu am mbégte lool dalal ko ñu bàyyi imam mu nuyoog mbokk yi seetaan alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah maa ngi nuyu ñi seetaan ñëpp moo xam ci Sénégal moo xam bitim réew ci àdduna bi yëpp wërngal këpp di nuyu Biram di nuyu soxna Aïda Mbène di nuyu El Hadj Sëñ Fall di la nuyu Oustaz Makhtar ñoo ngi mujjee gisee ci rassemblement boo amoon aéroport nga coordonné woon ko coordonné bu am solo di sawar lool di wuyu si seen i waxtaan
ak seen i invitation di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ba thème bi ñu faram-fàcce ko bu baax ba lépp loo xam ne njëriñ la ci l'islam bi ak ci réew mi ñu feeñal ko ci incha allah jërëjëf imam Amadou Makhtar Kanté ñu am mbégte lool dalal ko fii ci ndénkaane bañ ko yëglee démb ak léegi mbokk yi bari ñi ngi koy xaar di rafetlu teewaayam ci ndénkaane tabaarakallaahu sëñ Fallou salaamaaleykum. waaleykum salaam Oustaz Makhtar ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. di nuyu sunu gan gi du gan ci kër gi. ndax def naa ni émission yu bëri yu mu ñëw fii. xëy na gu rek mu ñëw nag ci ndénkaane. di rafetlu bu baax taxawaayam ci intervention yi muy def yu am solo ci réew mi macha allah. di nuyu Oustaz Birama Bassine waaye tamit soxna Aïda Mbène. Oustaz Birama. lu xew foofu dara lu xew si suuf. non dara xew. ma yaakaar mayte moo may dibi ci non non waxuñu dara. dañuy dem seetaani benn élément ak waa régie bu ñuy dugal ci sunu thème incha allahu taala régie élément. Assemblée nationale daal dinay voté loi bi criminaliser viol ak pédophilie fi mu nekk nii nag képp koo xamante ni dañ la condamné ngir viol wala pédophilie dañu lay àtteeb ku rey nit député yi daal di koy voté à l'unanimité maanaam ñëpp ci ànd jawriñ bi ñu dénk wàllu yoon daal di koy rafetlu te nag xam ne ni président Macky Sall dafa rek dégg yuuxu jigéen ñi. ku def yenn ay viol ku def pédophilie. sa affaire dootul délit criminel la criminel nga dañu la war a traiter comme criminel criminel na rek mooy ça signifie effectivement que procédure criminelle la donc war na lu ñu war a xam daal mooy que peine yi dana dem entre 10 ans et 20 ans wala même à perpétuité. donte nag loi bi amul benn député boo xamante ne nii ànduloo ci teewul nag ñenn ci député yi di nag xamle ni faw nag mu am ay mesures d'accompagnement maanaam ñu daal di koy gunge ngir nag mën a éviter yenn règlement de compte yi. Le fait d'harceler autrui, usant d'ordre, usant de paroles, usant de gestes, peut être considéré comme un harcèlement sexuel. Et ça pose problème. xam naa ne kër yi bëri dina tas parce que ragal naa même sa jabar ëllëg boo amee problème mu dem na da nga koo def harcèlement sexuel en tout cas il faudrait encadrer cette loi là. Attention aux erreurs judiciaires parce que notre justice n'est pas mature te li may wax yéen ñëpp xam ngeen ko parce que fii ci réew mi dafa am la nga xamante ne moom la ñu war a jiital muy ay préalable balaa ñu indi bu mel ne loi bii. dinaa ci boole fexe ba ñu am ay médecins légistes yoo xamante ne wóor na leen ni ils sont formés tout simplement pour ça. war nañoo daan ñi nga xam ñooy def borom ñaari tur yi su fekkee nag daa am lu nekk ci seen ginnaaw ba ngeen ragal ba tax ñemewu leen a daan vraiment di wax ay 1 an à 5 ans ñun jàpp nañ loolu dafa tuuti ndax jàpp nañu ne ñoom dañ leen a war a daan li ñuy daan maanaam ñi nga xam dañoo def viol wala ñu def pédophile. waaye bëgg a yëkkati fii neexalee ko jigéen ñi yëkkati fii nëppee ko li nga xam ne moom ngeen bëgg a def ci suuf loolu la ñu àndul. atum 2016 jàpp 2019 wàññi nañ lu toll ci ñeenti junni cas de viol ci Sénégal yëf yi nag gën a accéléré wu ci atum 2019 bi nga xamante ne nii ci benn semaine wàññi nañ ñett cas de viol yoo xamante ne nii dafa ànd ak faat bakkan lu ne mel nag waral jigéen ñi daal di nag sàkku ci njiiti réew mi ngir nag viol ñu daal di koy àtte ku faat bakkan. waa kay waa régie jërë ngeen jëf ñu sant leen baax a baax gërëm leen député bi mujjee wax nu mu tuddati nan Bara Dolly Cheikh Abdou Bara Dolly Abdou Bara Dolly Abdou Bara Dolly macha allah ñu ngi koy jaajëfal ndax loolu mu dugal noonu lu am solo la mooy fu ñu criminaliser viol war nañu yokk daanu ngóor jigéen donte li ci biir loi bi yëpp xamee sagu ko ba mu leer
waaye danañ ci waxtaan ñun ci fu ci suñu xam toll ak imam incha allah waaye di jaajëfalaal tamit Mamadou Lamine Diallo bi ñuy voté loi bi ci viol def na ci liggéey bu am solo ndax article 319 bi doon wax ci wàllu acte contre nature muy ngóor jigéen yi daan bi nga xam ne moom nañ leen di daan ci wàllu ngóor jigéen ci kuñ ca jàpp ak ca anam yi ko réew mi tëggee biñ koy bëgg a modifier waale ci biir viol bi moo taxaw ba loolu amul taxaw yuuxu wax ba gars yi annulé lépp lu jëmoon ci article 319 boobu noonu la ñu ko ci jaajëfal fan yii demoon nañ këram mu am yu bari yu ñu ci leeral te lu doy waar la loolu dañ koy ubbee ndax keroog bi mu njëkkee am toogoon nañ fii ci ndénkaane bi ne nit ñi nañ bàyyi xel article 319 ñu ngi ko ci doon tudd gannaaw nag jotaan nañ ci yeneen information danañ ko indiwaat wax leen ne leen Mamadou Lamine Diallo moo taxaw mais gouvernement Sénégal dafa pare woon pour modifier article 319 te modification boobu mënoon na dem ba daanaka dootuñu waxati dara lu jëm ci góor jigéen ak nu mu ko mën a defee Sénégal waaye ba mu defee intervention immédiatement la ñu annulé seen waxtaan ya dem tëju waxtaan diir bu yàgg biñ ñëwaatee la ñu wax ne génne nañ ci li nga xam ne moom lañ dogaloon pour modifier article 319 loolu nag incha allahu taala ñoo waa ànd sàmm jikko yi bu soobee yàlla danañ ko topp ba mu gën a leer Imam Amadou Makhtar Kanté ñu dalal la jaajëfal la ci sa wuy si fan yi topp nga actualité bi gëstu nga ci muy lu jëm ci wàllu criminaliser viol suñ la doon wax noo ko jàngatee lan nga nuy wax balaa ñoo dugg ci biir laaj yi. waaw di sawar rek comme ni ma ko waxee léegi fekkee waxtaan yu am solo yi ngeen di def ci dénkaane waaw ni ma ko toppee ci actualité bi mooy ni dama gis ne loi la boo xam ni li mu wundu lu jaadu la maanaam teg daan képp koo xam ni am na jalgati boo def ci wàllu bu mu mën a doon boole ci nga siif jigéen walla xale walla leneen lu mën a doon kon loi bi ci boppam amul kenn koo xam ni day laam-laamee ni lu jaadu la ci bépp société boo xam ni ay nit a fa nekk ku nekk war a xam sa sañ-sañ fu mu yem ak li nga war a séqante keneen loolu moom société bu ko amul du mën a taxaw du mën a dund mu des nag ni société bu nekk tamit dafa am jaar-jaaram am histoire am ay réalité sociale am culturelle am diineem yoo xam ne dañ ci war a bàyyi xel bu ñuy def loi loolu daanaka en général mooy dal sunu gouvernement yi mooy ñoom daal bitim réew la ñuy jëlee wala ñu def loi boo xam ni dafa am ñu ñuy neexal ndax dafa am ñu nekk seen gannaaw wala lu ñu leen dig yoo xam ni dañoo signé benn convention fële bailleur de fonds yi nee nañu nangam ak nangam foog Sénégal bokk ci li ñëpp bokk yu mel noonu ba nga xam ni gis yéen a ngi fàttaliku Obama bi mu fi ñëwee suñu président daf ko waxoon ne pareeguñu loolu moo lay wan ni kon ñun gaa dañoo war a def comme yéen waaye dañoo pareegul loolu mooy kon may leen ñu rek ñu waaj daal ba pare. ba jekk kon loolu yëpp mooy wane loolu maanaam kon boo seetee ba seet ñoom bëri na ay loi yu ñuy def yoo xam ni seetuñ dëgg-dëgg liy jëriñ askan bi ñu def ci loi pour mu baax wala loo xam day lor askan bi ñu def loi pour dàq ko ci askan bi mais toujours li ci ëpp seen loi mi ngi basé wu ci ni ma ko waxee intérêt yoo xam ni du intérêt wu peuple bi la preuve gis nga exemple boobu nga joxe ci ñu dem defaat seen lël doog a ñëwaat xam nga ñu def lël boobu doog a ñëwaat ñooñu duñu peuple bi kon dañu bëggoon sërëxal dara te képp koo xam ne da nga jiite réew yor seen kaddu di sërëxal di làqu di leen jéem a nax gaawantu dugal ça veut dire que li ngay def leerul sërëxal waaw sërëxal lu doy waar la ak lu toll ni loi kenn warul di ko sërëxal dafa war a nekk lu ñu waxtaane ci société bi te baat boobu la maanaam dañ ko bëggoon a sërëxalaale sërëxal loolu lañ bëggoon sax waaw te du ci lii rek ak bëri yu ñu sërëxal yoo xam ne boo ko toppoon nit ñi xamuñ ci dara nga bëgg a jiite réew wala yore cadre réew moo xam mooy gouvernement bi présenté benn projet de loi moo xam mooy ay député yoo xam ne dañu yor kon cadre réew mi loolu moom duñu tàyyi di ko wax député d'abord cadre réew mi nga yoroo cadre président bi ñaata député ngeen dégg fi ñuy wax ne man lu gouvernement bi xas ba joxe wala président bi rek man damay gëm signé kooku xamul luy député kooku respecté wul peuple bi est-ce que ni ñuy falee député tamit amul problème bu rëy la justement moo tax loi bi ñuy wax nii danañ ko gën a xóotal mais loi bi ci boppam soo gisee tam muy am loi yoo xam ne daf ñuy lor ñu toog fii di ko waxtaane c'est parce que déjà ca tàmbali ba ñi nga xam ne ñun ñoo leen voté ba ñu dem assemblée lu mel nii rek lañ mën a def lu mel nii rek lañ mën a def parce que la leen fa yóbbu du askan bi
la leen fa yóbbu mooy di def li gouvernement bi bëgg alors que définition wu député mooy contrôler li gouvernement bi di def loo ci xam ne jaaduwul par rapport ak loi bi ak réew mi li njëriñam nga ne ko waroo def lii wala waxoon nga lii te defagoo ko ba tey foo ci toll wala lii ngay def ñun dañu gis ne du njëriñu réew mi loolu moo tax loi bu mel nii par exemple bu doon dëkk yi nga xam ne dëgg-dëgg dañuy gëstu duñu sax ay exemple ci wàllu jikkoo ak yu mel noonu wala ci wàllu xam-xam ak rigueur boo jëlee tey jàmm France nga xam ne moom lañ gën a miin mais balaa ñuy changer benn virgule wala benn loi dañuy jël benn borom xam-xam wala benn commission jox ko ñetti at wala sax des fois 5 ans mu def rapport est-ce que dégg nga loolu ci loi bi ñu def ay statistiques yu wóor dem ci région Sénégal yi waxtaan ak kuréel yëpp ba xam ni mbir mi nii la tëddee phénomène bi nii la toll effectivement mi ngi yokku nii la mel lii lañ ci jot a def et cetera lan la ñu war a dolli lan la ñu war a soppi et cetera. mais jigéen ñi indi nañ seen statistique ak ñoom it defuñ seen rapport boobu noonu la. waaw entre 2012 ak 2019 ñu gis ay 4000 cas viol. dëgg la est-ce que ñoom it defuñ ay gëstu comme li ngay wax. waaw ñoom def nañu yooyu mais problème bi mooy que affaire loi warul tegu rek ci rapport bu benn kuréel. que jigéen ñooñu représenté wuñu réew mi. représenté sax jigéen ñëpp seen bopp rek la ñu représenté def seen i statistiques kon statistiques yooyu il faut que ñu vérifier ko mu jàll ci ay comité scientifique yoo xam ne ñoo koy xoolaat bu baax statistique Sénégal moom àddina bi yëpp sax gis nga statistique lu la neex nga ciy def lu la neex nga koy waxloo gis nga boo nee par exemple at bi ba at bi nangam ak nangam moo am mu des nag mën nga am 4000 cas de viol par exemple ma joxe exemple mën nga am 4000 cas de viol wax naa ko kenn si ñoom ci benn débat 4000 cas de viol te fekk sax du 4000 cas de viol c'est-à-dire du ne viol dëgg moo am mooy mais 4000 plaintes mais ba ñu demee fekk ñu relaxé 80% yi kon 4000 desetu fa kon yow nag boo bëggee gonfler affaire yi da nga naan 4000 viol moo am Sénégal fekk da nga naan am na 4000 dossiers yu nekk ci procureur mais bañ fa demee di ko topp mën nañ dem sax ba France nii actuellement 80% souvent dossier viol yooyu 80% yi relax lay mujjee parce que du am preuve yi wane ni dëgg la kon boo bëggee gonfler chiffre nag mën nga wax ne 4000 et cetera kon loolu lenn la su ko defee kon te même bu doon loolu sax statistiques yi kenn du ko bàyyi benn kuréel rek dañu war a dem par exemple lu mel ne ANSD jox ko moyens yi ñu ko war a jox mu def ko statistiques yëpp te en général ma wax la aussi beneen affaire gis nga même ci statistiques yooyu noonu en général banlieue bi la ñuy gën a def seen enquête waaw am na benn débat bu ma def ak kenn si ñoom sax mu ne am nañ ay chiffres fii Pikine et cetera waaw lu tax ñu gën a yeb banlieue bi parce que effectivement banlieue bi lu fa nekk ndóol bu metti bi promiscuité tubaab bi di wax jaxasoo bi drogue bi Grand Yoff bi rek ñaata baar moo fa waxuma la kalandoo yi gis nga danañ ci gën a ñëw gis nga loi bu mel nii en général doomu baadoole rek la ñuy tëj bien sûr kon suñu doon def rapport dëgg yooyu yëpp dañuy seet dañuy xam ne am na côté boo xam ne moo gën a vulnérable xale bu góor bu baax am 30 ans te mënul sax am 1000 francs ci journée bi ak ki nga xam ne fils à papa bi nekk Almadies fii mën na taal foofu 1 million ci guddi gi mën a am ngeen baal ma kàddu gi mën a am prostituée de luxe boo xam ne mën na ko fekk ji ci benn hôtel faj fa soxlaan ak xale bu góor bu baax bu nekk fii mënul lijjanti 1000 francs loi bu mel nii kële lay daan du dal kii yooyu yëpp kon moo lay wan ni dafa am groupe yoo xam ni ñoom ñooy préparer loi yu mel ni parce que du dal ñoom seen njaboot wala bu leen dalee tamit ñoom mën nañ ko ci génne gis nañ fi am na keroog ku woote bi ñuy def waxtaan wi talaata ji weesu am na ku woote woon wax ko ne doomu baadoolo yi lañ ci nammati bien sûr mais ci biir wax ji keroog ki ñu ñoom la nar a gën a dal dafa wane ñooy feesal kaso yi jigéen ñu bëri dinañ jooy te ñu ngi yaakaar ni affaire loi bi baax na parce que suñuy wax ne waaw ñun jigéen la ñuy protéger mais dama jigéen mooy kan xanaa jigéen mooy jigéen boo xam ni yaayu kenn la wala sëru kenn la kuñ fi jàpp sa frère dem tëj kaso di nga ko yóbbul añ di nga dem sëriñ mu naan pour mu génn di nga jooy donte woon def na lu bon mais kon nañ jigéen ñi nañ def attention ñu naan dañuy mbumbaay ak di tëgg di fecc man leen attention loi du loolu loi boo seetee loi bi gën a baax sax mooy bi ñu dul appliqué parce que yar nañ nit ñi dox seen diggante ak loolu yow ni nga ko xam yenn sa salam ñetti cas wala ñeenti cas la appliqué Médine 10 ans yi mu fa nekk parce que dafa am lu jiitu ak justice sociale boom ak yar fii nag tëb rek génne benn loi baa doole yi ñooy feesal kaso yi comme ni ñu ko gisee yeneen cas yi d'ailleurs jëlal loi Latif Gueye baax na ci jëmmam mais tey ji man bokk naa si ñi nga xam ne dañ ne dañ ko seetaat parce que tey boo demee kaso ñi fa fees ñan la mais doomu baa doole yi amul liggéey ñoom ñoo nekk ci drogue bi patron yi leen di jox ñooñu doo leen mës a gis ñu jàpp da ngay dégg rek ñu naan jàpp nañ ko bàyyi nañ ko daw na baadoole yi ñooy nekk foofu tëdd kaso ay 5 ans 6 ans ba pare ñu xool daal ne moom sax xëy na yamba bi da ko yoroon ci poosam waaye jaayu ko et cetera et cetera kon loolu yëpp loi daf ci war a tenir compte d'accord ma ñëw ci sama question bi bàyyi mbokk yi des ñu ñëw seen jàngat ak seen question mooy nee nañu Afrique Sénégal moo ci njëkk a appliqué loi bi bu ñu dégloo ndaw si fi teewoon keroog te nga xam ne bokk na ci ñi doon liggéey ci loi bi pour ñu voté ko
waaw parce que Sénégal ñoo gën a waane ci réew yu bëri ci wàll boobu parce que saa su ne ñu wax ne ñoo fi raw. ñooy les pionniers nangam. te nag dañuy nax suñu bopp de. ay vrai développement ak vrai yenn kii dañ leen cee raw. mais nag ci yu mel nii wax ju bare kii nii loi bi copier-coller France la. ah bon boo tàppee Google bi nii. nga dem nga xool même virgule sax benn la waaw ci loolu la ñu raw ñeneen ñi. moo tax africains yi jàppee ñun ay tubaab moo tax boo miinee africains yi nii boo demee na France Sénégal yi ñoom ay altoppe lañ ay tubaab lañ quoi. waaw lu tax Senghor jubul woon ak Sékou Touré loolu moo taxoon Sékou Touré mu dafa xamoon cosaanam bëggoon Guinéens yi ñu développé seen cosaan seen i langue seen i xam-xam seen nourriture ak comme Sankara ak ñeneen ñooñu mosuñu juboo ak sunu gars yi fii parce que ñii ñoom dañ jàpp ne ñu nañ topp France. gis nga loi bi copie collé la am na lenn rek luñ ciy dindi mais copie collé la loi bi luñ ciy wax viol mooy que koo xam ne da nga siif jigéen. ci da nga ko jaay doole contrainte wala da nga ko bett surprise wala da nga ko menacé nga ërtal ko tiital ko wala beneen bi mooy lan violence nga def ko ak métital déjà voilà loi bi li mu wund déjà problème yu bëri la parce que problème consentement est-ce que ndaw si nangu na wala nanguwul jigéen ban at la ñuy mën a wax ne nangu na wala nanguwul yooyu yëpp problème yu rëy la yu nekk ci loi bi yu ñu réglé wul ba pare di tàccu di mu bàyyi naan dañu ngi appliqué beneen bi mooy que même boo xoolee lu mu wund ku ñu bett ku ñu jaay doole ku ñu ërtal ku ñu mettital boo ko seetee ba seet appliqué ko lu jafe-jafe la gaaw ci tëj nit moom waruñ ko def parce que tey jii boo jëlee góor ak jigéen bu séqante ñoo xam fu ñu jaar ba séqante fan ngay mën a xamee ni dañoo bett ndaw seek daf koo jaay dooleeg daf ko méttital yooyu yombul rek la donc yooyu di ci nar a tëj nit 20 ans 30 ans lu jar a seetantal la mais loolu gaa ñi koy liggéey ñoom di def seen enquête ñoom ñoo koy seet mais daal kon loi bi xaajul nekk loi boo xam ni seetantal nañ ko bu baax ba xam fi réew mi toll gis nga centre député bi li mu wax ndaw si li mu wax na ni war nañu am ay médecins légistes xool nga kon amaguñ loolu ba pare nga léegi suñu nee benn jigéen ne dañ ma violé léegi nag mën nañ toog fii ay mois pour am benn médecin bu ko seet kooku dem seet ñu yónnee résultat yi France loolu ñëw diggante boobu xale bu góor bi ñu wax ne wala waa ji ñu wax ne moo ko violé kooku moom ñu ko de nuustee teg ci kaso bi ne ko yow xaaral maanaam am na médecin yi ñu soxla yoo xam ne ci wàllu viol Sénégal amagu ko xam naa am na ci ay benn mais bariwul mais oustaz suñu dara dafa matul bu dul rek loolu suñu dara matul li ngay dégg yëpp coow la jëlal question bu mujj bi nii urgence médicale yi fi doon wax yow soo ne loi bi léegi tere na ngay dugal ku soxla urgence ci beneen oto bu dul ambulance day fekk say ambulance mat su ambulance matul damay bàyyi sama mbokk muy dee te di xaar ambulance bu dul ñëw du ma ko dugal ci beneen oto d'accord kon suñu mbir yëpp nu mel ni la tëddee daal dafa matagul baax na jërëjëf Imam Kanté damay bàyyi soxna Aïda Mbène Niass lan ngay jàngat ci li ñuy waxtaanee muy criminaliser viol yow sa mbokk jigéen ñi moom ñu ngi tàccu di apprécier loo ciy jàngat ak yan question ngay poser imam waaw d'abord dañuy préciser rek ni oustaz loi dafa nekk loo xamante ni dafa am caractère général et impersonnel maanaam loi jëluñu ko rek jagleel ko Aïda Mbène mi wala Birama mi buñ ko tegee dañ ko tegal ñëpp donte jigéen ñaa ngi tàccu ak a fecc dafa am ci loo xamante ni tamit ñeel na góor ñi ndaxte bu ñu waxee ci loi bi dañu wax ni jigéen boo xamante ni dañ ko sàkku ànd ak moom te nanguwul wala bokk nga forcé ko comme li imam Kanté doon wax waaye itam nga fekk ci bu gënee graaw koo xamante ni àndut ak xelam wala boog mu won lor nga sàkk ko foofu la ñuy defee daan bi à perpétuité maanaam nga tëdd si giiru dund si kaso bi waaye itam xale bi mu doon mineur koo xamante ni amagul 18 ans nga sàkk ko looloo waral ñu indi loi bi teg ko ngir rëkk ndigg nit ñi buñ koy wax nag dafay mel ni jigéen ñi rek ndax jigéen ñi ñoom ñoo ci gën a tàcc waaye am na góor ñu bëri yoo xamante ni dañ leen di itam violé am na ay jigéen yoo xamante ni dañuy violé góor xale yi ndaw yoo xam ni ci biir kër yi dañ koy gis ay nit daan fa ñëw di leen violé ba nga xamante ni am na ay répercussions yu nekk seen kanam corriger lu ni mel nag moo taxoon ñu indi boobu lépp loi waaye nag ñu gis atum 1965 indi woon nañ ko ci prison correctionnelle yi lañ la daan yóbbu tëj la 5 ans ñu dem nag gis ni cas viol yi di gën di am proportion bu rëy nga gis ni diggante 2016 ak 2019 4604 viols fii ci Sénégal comme oustaz lu mu ko doon imam lu mu ko doon waxee ne dossiers yi la ñuy calculer ba 80% yi 10% yi mujj gi mooy doon viol mais dafa wax tey ñu indi woon bi lépp loi càmbar gi nag dëgg la parce que nag loi boo indi jar na ñu teg ci ay garde-fou parce que nag ñu ngi wax ni mun na ubbil porte
ci képp koo xamante ni bëgg ngaa def ñaawteef nga jaar fa parce que pauvreté bu extrême bi ñu nekk fi mu nekk nii jumtuwaay la ci ñenn ñi ngir mën a daal di ñenn ñi maanaam defkatu ñaawteef yi mën ngaa jël sa doom ak benn nijaay bi nga xamante ni mi ngi ci kër gi ba am benn altercation wala ay ñaawoo yu am seen diggante nga fexe rek ba dugal ko pour kooku ñu tëj ko nga génnee fa xaalis surtout nag bu amee daan boo xamante ni indemnité maanaam na nga jox xale bi xaalis wala lii loolu moo gën a tax nag nit ñi gën ci tiit hormis nag tëdd bi nga xamante ni innocent bi mën na koo tëdd waaye nag imam sama laaj doy doon balaa nga laaj imam ma laaj la yéen man loi bi am na yu may laajte ba léegi ndax damay dégg fu mel ne France jigéen bu ànd borom këram bu ànd ak moom te neexu ko viol la waaw loolu est-ce que Sénégal boole nañ ko ci loi bi am déet wala yow jotoo cee gëstu loi bi lu ni mel tamit looloo waral ñu ne càmbar bi des na dafa bokk ci loi bi dafa bokk ci loi bi ndax góor bu àndeek borom këram jigéen bu àndeek soxnaam kon waaw te neexul soxna si viol la viol la non pardon bëggoon nañ ko ci boole mais finalement dañ ko ci mujj génne mais viol looloo waral nag càmbar bi des parce que da ngay gis xale boo xamante ni ci mariage précoce dafa am ay xale yoo xamante ni ay mineur lañ mais dañ leen di maye ci dëkk kaw gi mais da ngay gis xale boobu day mujjee dina sëy ak kooku malgré moom ci biir néeg bi dina am viol maanaam dina nangu mais bëggul mais loi bi tam permettre na ñu takk xale bu jigéen bu nekkagul majeur selon parents yi def ay déclaration loolu tam dafay contredire loi bi parce que maye nañu parce que réalité yooyu ñu xam voilà maye nañu nga takk jigéen bu am 16 ans selon que ni dafa précoce nga dem def sa dossier ñu xool ko ne waaw kii mat na sëy en même temps loi bi nee na xale bu jigéen bu amagul 18 ans ku sëy ak moom da nga ko violer parce que mënul nangu loolu moo contradictoire loolu loi bi wax loolu loi bi wax oui loolu loi bi wax dafa am yu te xale yu jigéen yi amagul 18 ans di ëmb Sénégal waaw kay dafa mel ne sama émission démb mi nga reprendre mi ngi noonu waaw loolu dinañ ci gën a ñëw d'accord léegi sa question waaw sama question moom moo di dañ ne comme Cheikh Bara Dolly ni mu ko waxee nii dañu ñëw teg loi bi ngir rek neexal jigéen ñi jumtuwaay lañ ko tegee ngir wàllum politique man may laaj Imam Kanté ndax da nga bokk ci ñi nga xamante ni loi bi dañ koo teg ngir neexal ngir da nga yaakaar ni loi bi dañ koo teg ngir neexal jigéen ñi wala boog ñu teg ko ci wàllum politique ba mu am nag ay réserve yu bëri yu ci am laa ko li xaal dañ ko teg pour neexal jigéen ñi waaw mën naa ko waxee noonu quelque part parce que donte woon nag ba tey maa ngi waxaat ni il faut que loi am d'ailleurs loi amoon na loi bi passé woon depuis 1965 ci code pénal bi daf doon wax mën nañ la tëj 5 ans ba 10 ans mais délit kese la woon cour correctionnelle ñoo lay atte kon loolu mën nañu vérifier rapidement ci 15 jours ñu atte la tëj la wala ñu bàyyi la boobu moo gën bii parce que boobaa ku ko def ñu jàpp la ku ko deful ñu teel la bàyyi mais bii mën nga tëdd ko sa 3 ans 4 ans 5 ans ñuy doog a seet say mbir fekkee da nga am sa njaboot wala kii dina metti trop ci yow li ñuy wax day yàq dund jigéen viol dëgg la mais itam yàq dund góor tam am na mooy ñu jàppale tëj 20 ans te fekk defoo ko léegi nag li nga wax kon effectivement neexal jigéen ñi am na ci mais en fait neexal yenn kuréelu jigéen yi mooy association de femmes yi nga xam ni ay féministes lañu xam nañ leen yoo xam ni ñooy défendre yooyu te ñooñu dañoo am agenda loi bi benn la ci bu leen arrangé am na yeneen yu ñëw ci bu weer yi di ñëw di nga gis ñu teg yeneen revendication comme avortement médicalisé comme avortement médicalisé comme même infanticide ñu ngi nii di criminaliser viol alors que viol pour man bu àndul ak faat bakkan mën nañ ko daan bu mag te bañ ko criminaliser mais infanticide bi nga xam ne moom jigéen bi day faat bakkan ñoom ñii association de famille ñu ngi naan jigéen yaa ngi fees dell kaso di def infanticide te terewul ñu ngi leen di daan kon nañu dindi criminalisation bi mais pour viol moom nañ ko gën a taral kon moo lay wan ni am na tuuti déséquilibre et que effet dissuasif bi ñuy seet xaw na jaxasoo am na jaxasoo donc loolu jigéen ñi ñoo ko bëggee noonu donc côté boobu mën nañu wax dañ leen xaw a neexal mais léegi am na beneen question mooy lu tax ñuy neexal jigéen ñi parce que loolu tendance la ci monde bi moo tax ñu leen di neexal parce que dafa am tendance genre tendance jigéen ñi nañ leen gën a jàppale parce que suñu jàppalee jigéen ñi dafa leen loi ba nga xam ne ñoom niñ ko bëggee noonu la tëddee su ko defee góor ñi rôle bi ñu doon joué ci société bi
wàññeeku wala sax ñàkk solo su ko defee am na yu bëri yoo xam ne ñu jàllale ko ci jigéen ñi mooy gën a yomb jàlle ko ci góor ñi. beneen bi mooy que Sénégal dafa am ay pression yu muy subir même ñi koy financer yenn programme yi dañ lay joxale li ñuy wax conditionnalité. ne la pour ñu mën la lebal xaalis léegi pour ñu mën la jox nangam il faut que nga seetaat say loi lépp lu jëm ci affaire ñaari tur. lu jëm ci affaire jigéen ñi ak lu jëm ci xale yi maanaam par exemple xolum xale yi léegi bu leen kenn laal. war am na droit génn heure bu ko neex papaam waru ko gëdd. nangam yooyu it day ñëw. c'est-à-dire suñu leen bàyyee loolu la ñuy nar a def. donc neexalaate bi foofu la nekk mooy neexal benn catégorie boo xam ni ñi tax nga leen ñi neexal dafa am programme yu ñuy jaarale si ñoom. seen ONG ak seen association yi. ak tamit loo xam ni sax gaa du neexalaate mais pression yoo xam ni. da nga koy subir parce que yaa leen tàllal loxo da nga soxla dara ci ñoom kon loolu lay tontu ci wàll boobu. d'ailleurs avortement médicalisé bi. gis nga bi ñu ko yëngalee. dañu ne way convention Maputo Sénégal moo ko fa signé. kon dañ ko war a doxal fii. bu njëkk ba dañ doon wax rek avortement médicalisé parce que jigéen am na daal sañ-sañ heure bu ko neexee mu ne damay imbi. ñu ne leen loolu sañ ngeen ko yëkkati Sénégal ñu ne waa bon pour l'instant nañ bàyyi loolu parce que Sénégal pareeguñu. léegi kon nañ wax rek pour inceste ak viol. mais loolu agenda loolu mooy première étape am na beneen bu war a ñëw. dëgg la d'accord imam ñu bàyyi sëñ Fallou looy jàngat. ak looy laaj waaw imam ñu ngi rafetlu bu baax analyse am na solo maa ngi koy partagé nag. parce que loi dafa nekk loo xam ne dafay discipliner société daf koy socialiser waaye ci kaw nag buñ koy adopté mu adapté wu. nga xam ne diggante adoption la ak adaptation. parce que loi bu ñu ko adopté te adapté wuñ ko ak suñuy réalité donc day faussé. loolu waral nag ay réserve am ci ndax biñ koy def bàyyi nañu xel Sénégal fi mu toll ak ay mbaaxam ay cosaanam ba ci diine gi sax ndax gars yi appréciation boobu tamit dañ koy xaw a sori tuuti. dañuy joué ci laïcité bi rek fàtte ne Sénégal dafa nekk réew moo xam ne dafa bokk ci mbaaxam ñuy dund diine. ak tamit di sukkandiku ci diine. keroog rek ñu ngi ci wax ci wàllu viol bi noonu ak ni ko diine islam àttee ak ñoom ni ñu ko jàppee bay mel ni dañuy xaw a daw maanaam lu jëm ci wàllu rey nit faat nit ci wàllu àtte la ñuy jàpp ne daa war a dee ci kaso bi rek. léegi soxna Aïda bu ma ko déggee sànq muy wax ne waaw góor ñi dañuy violer jigéen dañuy violer mais gisaguma jigéen juñ jàpp ci viol tëj ko kaso. jigéen joo xam ne kon daa mel ni loi bu fekkee. dafa nekk loi boo xam ne pour les femmes et contre les hommes ni ma koy waxee mooy pour les femmes mooy day protéger jigéen ñi li ñu naan bul ko laal bul ko jege te loolu amoon na fi sax bu njëkk ci suñu mbaax ak cosaan te diine loolu la digle. waaw nga xam ne bu dee maanaam caay-caay wala njubali digaluñ ko kenn. loi bi mooy ñëw pour maanaam discipliner suñuy comportement léegi dama gis ne kon jigéen ñi daa mel dañ leen a protéger ba noppi nag les góor ñi nekk en sursis. damay ne kon loi bu ñu ko appliqué dafay mel ni kon góor ñi rek la ñuy gis ne ñoo ci loru ñoom la ñuy jàpp te leen fukki at ñoom ñooy dee ci kaso bi ñoom la ñuy téye diir bu yàgg-yàgg kon te viol ñaara ko seq kon dafa mel ni bu ñu nee viol rek ku jigéen ki moom fegu na. mais buñ ne góor ñi tamit est-ce que du góor ñi lañ ko defal. tey ndax góor ñi ñooy jëkkër góor ñi ñoom ñooy papa góor ñi ñoom ñooy nijaay. léegi ki nga xam ne nii def na ko sa doom wala nangam buñ ko tëjee yow lañ ko defal yow góor. c'est que li ma bëgg mooy li ma leen waxoon keroog lu ngeen di tiit yéen góor ñi. non du question tiit jigéen ñi imam dañoo victimiser wu trop ci wàllu viol. yërëmtalu ba mel ni maam ñoom rek ñoo koy subir te moom wax na sànq ni góor day violé jigéen day violé. waaw léegi góor ñi fa tamit. doguma la mais jàpp nañ université fan yii rek ay étudiants ñu góor ñoo xam ne léegi ñoom daanaka ay professeurs yu góor lañ. ay jigéen ñooy gaare seen oto foofu jël si leen yóbbu leen hôtel fay leen 50 000. jàpp nañ ñu jigéen ñi. ñu góor ñu góor. waaw ma ne waaye jàpp nañ ñu jigéen ñi. voilà. voilà dégguma ne jàpp nañ leen. voilà foofu laay waxee. nga xam ne kon dafa mel ni loi bi bu ñu demee ba koy appliquer rek. dogguma la tamit caat waykat boobu. moom wax na ne bu mu nekkee xale jigéen da ko sàkku. mais nag loolu mi ngi ci moom ba tey dégg ngeen ko foog na. da koy faral di kon loi fu ñu ko tuddee rek góor ñee war a moytu. góor ñi mën na leen singali et puis réserve yi ci am imam ñaar règlement de compte mën am ak erreur médicale. loolu bëri na ci sax. waaw parce que règlement de compte ay da wax na ko léegi. Oustaz Matar boo demee ci enquêteurs yi man waxtaan naa ak ñoom ñu bëri ñiy def enquête yi. waxtaan naa ci ak ñoom ñu bëri bëri. mais dañ ma ne bëri na cas yu mel noonu. waaw règlement de compte ma mere naa imam rek. naa ko singili am lu ma ko takkal. wala am ku ma ko booleel wala sa borom kër takk ñaareel nga kii simbili ko. mais yooyu laa daf ko war a bàyyi xel. ak tamit erreur judiciaire yi ak médical. mais léegi yéen li ngeen di wax loi bi daf ko war a bàyyi xel te loi bi voté nañ ko ba pare. léegi fi mu toll nii lan moo ci lan mooy pexe est-ce que da ko war a bàyyi xel dañu war a jël lu ko encadré. waaw matadik loi bi bu ñu ko apprécier léegi. mooy tax ëllëg yeneen yi ñëw ñu mën ko bàyyi xel. imaam wax na ko léegi yi jot a jàll nañu. mais bu ñu ko bàyyi nii yeneen yi ñëw noonu lay mel. d'autant plus que lépp dañ koy programmer agenda la. maanaam da nga jàpp ne dañ ko yàq te ñoragul. moo la déggee ñu bëgg ko lekk nag.
day poser problème. waaw te tamit ma préciser. que ni c'est vrai que président promulgué na ko. mais des na ba tey cour suprême. oui cour suprême ñoo koy valider mu doog a définitif. kon fi mu nekk nii te cour suprême ñoo gën a féete kaw. président kon ñoom fi mu nekk nii ñoom lañ koy jox. ñoom ñu xool ko wala cour constitutionnelle. ñoom ñooy xool léegi est-ce que loi bi dëppoo na ak constitution bi. loolu mën na jël en compte kon côté boobu des na ba tey. mais est-ce que am na loi bu fi jaar loo xam day jaar ci président dem fee gars yi kase ko. voilà mu ngoog mais comme ñoo xamante seen biir ak yooyu. en général bu ñu ko toggee nii ba teg ko rek. ba président kii ko rek xamal ni. day jàll xamal ni ministre de la justice am nee na ko lii mën na jàll. voilà mën na laay wax noonu. d'accord deltu ginnaaw di ci am. kon léegi na yow li nga laaj Makhtar mooy kooku mooy beneen question bi ñu wax sànq mooy bu ñu bañee lii di ñu dalaat voilà da ngay fexe ba ña koy voté nga xam ñan la ak tamit di topp lañ fay def. waaw tant que loolu amul lu mel ni dina fi continuer waat. mais loolu lan moo koy def imam ndax bu ñu waxee loi bi tamit il faut ñu waxaale ci assemblée nationale. exemple keroog bi ñu gisee Mamadou Lamine Diallo mi ngi ñuy wax ne dossier viol bi parce que jóori document la. waaw. nee na keroog moom dafa demandé pour nañ leen may 3 jours ndax nee na loolu la règlement yi wax. waaw lu dul ne lu urgent la pour ñu bañ leen a may 3 jours yi pour ñu dem ñu jàngat document bi ndax bari na ba mënuñoo xam lan moo ci nekk yëpp carrément mais immédiatement la benn député jug ne ko loolu mënu la nekk. tey la ñuy jàllale la ñuy jàll mu ne moom yàllaa ko yemle ci article 319 bi mais konoon noonu ñu leen indilee documents yi noonu mënuñ koo lire amul temps loolu la lépp di jàllee léegi naka la ñuy indee loo xam ne mën na 300 pages ci benn jour ñu ne député yi nañu toog pour ñu jàngat ko pour ñu jàllale ko ci saa dañ koy adopté à l'avance. waaw gis nga moo lay wan mooy sërxal bi ma la doon wax léegi mais nag est-ce que ku wormaal sa askan xam kaddu gi ñu la jox war nga doxalee nii. voilà kooku du Mamadou Lamine Diallo rek la waroon gêner. ñeneen ñi fa nekk ñëpp la war a gêner. parce que sa rôle député mënoo ko jouer. mun lay jox benn document 300 pages ak ñi nga xam ne sax mënuñu lire français. ak termes techniques yi. nga xam ne sax dafa laaj appui. tàccu rek ak yëkkati le conseil c'est-à-dire que député bu nekk dafa waroon sax la mu ci soxla ci wàllu droit ñu may ko. assistant parlementaire. yooyu yëpp mu ngi ko. donc li ñuy def nii. mooy 3 jours yooyu ñu leen war a may. pour 3 jours nga gaawantu jàllale ci loo xam ne mën nañ ci tëj nit diiru dundam. ba pare amuloo temps sax étudier ko ba xool lii. loolu moo lay wan ni affaire bi imam foofu liy pose mooy ñoom majorité présidentielle yi wax. te majorité sociale moo gën a wóor ak majorité nationale. maam booy nekk majorité da ngay féete ak peuple bi mu nekk un député du peuple nga xam ne li ngay def am nga préoccupation xam ne lii may def kat lan la war a jeexital ci sama askan ak sama réew waaye da ngay xool ne lii parti bi lii la soxla am ko xam day toog assemblée du xam sax lu ci document yi parce que consigne bi mooy yëkkati loxo ak tàccu rek ñu approuvé mais loolu responsabilité la est-ce que exemple boobu Decroix jooy pour wan la ni du ci cas bi rek tout le temps Decroix jooy na ko bu yàggul ni bi ñuy voté affaire Sonko boobu 94 milliards yi Sonko kii ci boppam Decroix ci boppam loolu la wax dafa ne mais un jour xam nañ leen may mu ne moom mu gedd mu ne leen non mënuñu xool dossier bi ci kii ñu ne ko non temps boobu la moo lay wan ni kon dañ koy programmer dañ ko adopté à l'avance waaw parce que dañ ko soxla jàllale voilà boo ko soxlaa jàllale kon cela veut dire que soxla woo jàngat bi voilà mais loolu ñàkk a warmaal rôle député la ak askan bi voilà parce que ku warmaalul député yi warmaaloo askan bi parce que député yi normalement à l'écoute du peuple daa war a déglu peuple bi nga xam ne dañu war sax di dellu ci quartier yi def ay forum voilà pour dellu soit assemblée daal ne lii ngeen wax ci rapport bi man bi ma waxtaan ak nit ñi normalement va et vient boobu du ñu rendre compte gis fi du ñu rendre compte mukk parce que dañ leen di désigner parce que député gox la poste politique la yow yaa nekk Mbacké yaa nekk Ziguinchor yaa fa gën a yëngu ci wàllu parti bi yow yaa yelloo cër bi est-ce que waa gox baa la fal loolu problème bi loi bi président dafa soxla mu jàll kon bul fi indi problème na jàll voilà Oustaz Birama dama lay bàyyi nga ñëw ak sa développement viol moom fi mu toll nii ci Sénégal crime la jigéen ñi ñu ngi tàccu ci benn côté xaw ma nag mooy li imam wax yan xeetu jigéen la ndax ña ca bojjukaay balaak soqukaay baak ña ca matt malaam déet wala ci ONG ya ndax it yan jigéen la ñan lañ ko defal pour ñan la ndax marché la ci yenn jigéen ñi wala marché kon marché la ci yenn jigéen ñi pour ñu mën cee profité lépp ay njàngat mi ngi ci biir Oustaz wallahi lépp ay njàngat mi ngi ci biir Oustaz Makhtar affaire bi am na solo lool am na solo trop waxtaan bi Imam Kanté ñu ngi koy jaajëfal ci taxawaay yi wax dëgg yàlla mais man fi may commencé Oustaz Makhtar mooy fi ngeen dooree woon foofu laay dooree waat mooy bi ñuy wax wàllu loi bi ak application bi ak yi ci aju fi ñu dooree woon maanaam waxuma waxtaan tey bi fi ñu dooree woon waxtaan yi jiitu ndax ñu mel ni yéen seen waxtaan toujours askan bi lay dellu si njëriñu askan bi lay dellu te gis ngay état ñun xëy na xamuñ ci lu bari buñ juddoo yàggul mais li ñu seetlu toujours mooy état à chaque fois mu yëkkati coow
ñi ngi yëngal benn ñi ngi lijjanti beneen affaire boo xam ne bu coow loola fayee léegi dana jóg amaat doole boo xam ne askan dañ cay nekkaat seen i projet di gën di continuer di nekk maanaam li ñu bëgg a wax mooy gis nga oustaz bi at mi bi juróom-benni weer ci gannaaw ba léegi coow lu jóg beneen coow ñëwaat coow lu jóg beneen coow ñëwaat te ba léegi li am solo dëgg pour askan wi lijjanti wuñ ko nga Imam Kanté dafa wax lu am solo loi wu viol bii buñ ciy tëj xale yi nga xam ne dañoo néew doole mën na am sax man ci waxam laa dégg mën na am ndax li ma wax li ma dégg loolu la waxam déet maanaam ki nga xam ne dafa violé xale bu jigéen ñi jël ko tëj ko ci kaso bi te am na koo xam ne benn xale benn doom joo xam ne doomu baay wala doomu yaay joo xam ne la muy jël lam am ak lam mën dana ko permettre ba mu mën def ñaaw te du feeñ c'est-à-dire askan boo jëlee askan yi nga fexe ba xiifal leen marloo leen fexe ba soxlaloo leen ba ñoom dañuy tal tey lu ñu lekk la ñuy tal ak lu ñu naan duñ tal dëgg-dëgg li nga xam ne moom mooy ñor askan wi maanaam question yu mel nii ñi nga xam ne ñoo ko war a taxaw yëkkati combat bi amuñu jotu yëkkati combat boobu mais malheureusement suñu réew mi tey dañuy am ay activistes dañuy am ay nit ñu am taxawaay di porter benn combat mais dañuy dem ba affaire bi war a nga yaakaar ne mbir mii kat tey ji dafa war a am solution ci wax ji nga jékki-jékki mu mel ni benn bal bu ñu jam puso waaw li ñu bëgg a wax mooy affaire bi dañ koy yëkkati di ko coow mais dañuy dem ba ci jeexital bi du am résultat bu ñu waxee coowul député yi Oustaz Makhtar bu ñu falee député boo xam ne la muy fal maanaam ndomba tànk bi daf ko jàppee cër daf ko jàppee liggéeyu ndey te bi ñu koy fal dafa ñëw nax askan wi def ay meeting coow ban jël ko ba fal ko te fal gi ñu ko falee nekkul ne askan wi moo ko fal mais président moo ko jël nommé ko parce que loolu la mën a tudd mais bu fekkoon ne député la boo xam ne rek dafa dem ca Jolof def campagne am bañ fal xam ne kii Fallou Sène mi fii la dëkk ndaama gii la bokk fi lañ ko fale buy liggéey foofa la bokk fi la juddoo fi la duggee néegub góor am na mbañum rus am na loo xam ne dana ko jomba def ba tey itam gis nga Seydina Mohamed bi mu taxawoo mën na am li may wax mën na bañ a am cohérence li ñu bëgg a wax mais dafa am solo pour man gis nga bi waa Màkka taxawee wala waa Quraysh kenn ku nekk di fëgg dënnam ñaari baat la leen wax ana nabi la kadib ana ibn Abdul Muttalib gis nga réew mi feeg ñi nga fal ñoo xam ne ngeen baal ma de mën naa koo wax ñu ne wax na lu ëpp mais feeg ñi nga fal ñoo xam ne boo leen laajee dañ naan ñii ñooy ñan wala fu ñu bokk ñooñu réew mi duñ jóg ci gis toj penc da ngay fal nit koo xam ne am na mbañum ruus am na lu muy bañ koo xam ne bañkat la dafa ñëw pour bind histoire mais fal ay nit ñoo xam ne dañ taxaw ne ñoom lu président wax loolu la ñuy wax te président aussi mënul def loolu tamit est-ce que de responsabilité askan wi falaate su fekkee askan wi ñoom ñooy tànn seen ñuy fal parti koy tànn xam nga tey affaire bi dafa nekk parti bu tànnee nit ñi ñooy voté dafa nekk responsabilité partagée Oustaz Makhtar tey jii danaa askan wi boo leen xiifalee ban xiif yow nga ñëw indi tam maletu xaalis yor lu dul jeex si koñ bi nga dëkk am na fi xale bu góor boo xam ne pare na pour dóor moroomu papaam ndax député bii di ñëw def campagne te pourtant fi la dëkk da nga koy gis campagne yi bu amee Sénégal lañ fiy gis ana ngeen doon tuddee xawma les marrons du feu xawma ñan ana ñu tey ñooñu tey da nga si gis koo xam ne tey jii nii boo ko gisoon rek man li ma wóor mooy ñi ngi réccu lañ doon def mooy askan wi faaw ñu taxaw nañ ñëw ci li xew ci dëkk bi ñi xam li ñuy def mooy lan député yi ñuy fal parce que itam nag député yi lu ñu leen mën di diaboliser loi bu ñu ko xasee voté ba mu jàll nit mënatu ko bañ nit maanaam loi bi dafay taxaw xanaa lenn mooy askan wi taxaw bañ foofu nag xëy na fi laay waxee ak imam mooy est-ce que nekkul ne parce que ay demeen su may wax naan damay bañ oustaz bi man su may jàngale dinaa nangu élèves yi wax ma oustaz mais su ma ñëwee fii damay nangoo nekk ren ndongo daara moo may aussi may mën a tigi parce que oustaz imam Kanté est-ce que nekkul ne yéen baal ma ne waa jàkka ji Yoff na ngeen ma baal est-ce que nekkul ne imam yi yéen da ngeen a xaw a tële ngeen baal ma si baat bi da ngeen a tële moo tax ñeneen ñi jël combat bi mën nag leen a gagné ndax dinañ fi gis ay femmes activistes mooy li ma waxoon ñooñu dañoo war a xam ñooy ñan ndax jigéen boo xam ne yow sa yoo baarawu comme ni nga ma ngi di waxee amoo jëkkër amoo waxaale amoo doom amoo kilifa boole ci am jot ba pare am pouvoir nga taxaw am ñeneen ñooy liggéeyal parce que waxoon nañ ne jigéen ñi dañuy am ay ñaangum ñuy liggéeyal yow kenn xamu la yow si askan wi nga juddoo fi nga yaroo waaye la góor nga waxoon ñoom dañ ñoo rax bokkuñ fi mais ñu mel noonu comme ñoom dem nañ ba organiser wu imam mën a taxawal dara ba mën leen a yëngal yéen mën leen a sonal te ba léegi man kuréelu imam yi dañ koy dégg rek maanaam yéen seen taxawaay dafa mel ni dafa des maanaam seen taxawaay dafa des ci jàkka ji ndax imam bi dafay ñëw ñu ngi julli 14h15 14h10 lay ñëw bu ñëwee bu sëlmali daal di génn dem du wax ak jàkka ji dara waa jàkka ji amuñu jot imam bi aussi wutul yeneen tëj fël pour mën a waxtaan ak ñoom pour ñi xam danger yi nekk ci yi ni mel
ndax comme li nga wax sànq askan wi bu ñu leen waajaloon yar leen comme ni ñu doon yaree démb mag ñi bu njëkk ñu mel ni yéen ñu mel ni ñii ni ñu leen yare woon bañ jox jigéen gëddaam ban xam jigéen mooy kan ñooñu bu ñuy wax viol dañ naan bu ñuy wax bu ndawal gépp meloon ni des gobar du ci am yoon am na ñoo xam ne bu doon ñoom dong loi bi du mën a am njëriñ pour askan wi mais kon imam yi lan mooy rôle imam bi waroon a mën a taxaw ba ndax jotul imam yi jógaat beneen jóg bu bees ndax jógul imam yi xam na léegi jamono ji ñu ngi leen di bëgg weddiloo diine di leen gëmloo beneen diine parce que man mënuma concevoir ñi naan dañuy indi wàllu laïcité mais laïcité diine la parce que lu tax mu nekk diine mooy dafa am ay nit ñu koy yëkkati ko am lu ñu gëm am fu mu bëgg a jëmale nit ñi l'islam nekk diine boo xam ne dafa am ku koy yëkkati am fu mu jëmale nit ñi loolu noonu am nag ab xeex la boo xam ne mën na bañ a doon toj dara mën na bañ a doon lakk dara mais nañu taxaw fekk liñ naan rëbb ca coow la est-ce que imam yi ñu ngi rëbbee ca coow la imam Kanté waaw loolu moom mën nga wax ni li nga yëkkati noonu gën na yaatu lool mbirum loi bi mais bokk na ci ba tey parce que sànq sëñ Fallou li mu wax majorité sociale boobu mu wax lu am solo la mooy effectivement est-ce que loi yi ñu nekk di tabax dafa ànd ak gisuñu réew mi te gisuñu réew mi fii xam nañ l'islam rôle bi mu ci joué ak fi mu ci toll mais effectivement laïcité boobu moo tax sunu gouvernement yi ak sunu njiit yi wax ne diine warul am cër ci débat bi laïcité la ñuy laye laïcité la ñuy laye ba jël diine ne na yem ci jàkka ja loolu moo tax imam boobu tam daal ne man tam fii lañ ma yemloo diine julli fa laay yem mais du ne imam ci boppam moo ñàkkut a xam la mu cay wax mais imam bi ci boppam dañ ko wax ne yemal foofu ñaareel ba mooy ni nga ko xamee mooy am na loo xam ne bu ko waxee ñu fekk ko fa tëj voilà ñu fekk ko fa tëj gis nga temps yëpp yu xew nii man mi am na lu ma ci mos tuuti temps am na yeneen imam yi kii donc te loolu depuis Senghor depuis ñooñu ñu bëri na fi ay sëriñ ak ay imam yu doon jéem kon loolu peut-être yéen xale yi bu leen ko fàtte imam yi yàgg nañ di jéem ci réew mi di wax ne nañ ko teg ci yoon maa ngi fàttaliku temps yi la am na benn cassette bi ñu wax boo xam ni Baye Niass mi ngi ci artu Senghor naan ko dégg naa xaw ma lan bu mu ñaar ci benn cassette bu mu ñaar parce que fii sénégalais yi ay jullit lañu nangam téere Gaynde Fatma Kalimatahul Ulya man maa ko traduiral kii nu mu tuddati sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waaw mais lettre bi mi ngi doon attaqué Senghor ci code de la famille bi ba créé ci ñoom juróom yëpp ñu ngi ci woon gis nañ ko yàqee kon attention maanaam kon jàmmarloo ak ñoom wan leen ni loi yi ngeen ñu def dafa war a bàyyi xel l'islam yàgg na ci réew mi alaaji Abdou ci la defee woon kitaabu rabbina huwa al kitaabu tamasaku bihi huwa sawaabu wa ma lana kot si wal qur'aani fa xayruhu fa huwa kotu shaytaani ku wax loolu wax nga lépp kon ñoom wax nañ lépp léegi nag li weesu wala mais tey jii xam nga wax nga sànq imaam yi maanaam pour ma gën a leeral waxam ji bu ñu déggee imaam yi ñaareel gis nañ fa imaamu ci jamono imaam yi wax ci affaire courant bi voilà askan wi gaa la yi teel ñor na ñëpp mais léeg-léeg imaam yi def benn bloc ñëw def face ak femmes yi nga xam ne ndax tamit état bi président keroog bi ñu tegee discours am wane na ne jigéen ñi seen bëgg-bëgg laa leen defal tout à fait léegi est-ce que am na ñuy war a ñëw contredire jigéen ñooñu wax ak ñoom ndax tey avortement médicalisme pour ñu gën a xóot ci biir waxtaan wi tey am na ñenn ñuy wax ne ay imam la ñi ngi ci biir di défendre procès bi pour mu jàll waaw loolu dëgg la mais gis nga li ñuy wax ni par exemple association AJS association des juristes sénégalaise man ak imam Dame Ndiaye jàmmarlooñ ak ñoom mosquée Point E fii il y a 2 ans je crois mais muccuñ ci de dañu mujj mer comme d'habitude li ñuy mujjee toujours mooy ñu tam jullit lañ ñu ne bàyyi leen wax boobu xam nga voilà ñun jullit lañ jullit ngeen mais li ngeen di doxal ni du l'islam question bi loolu la bàyyi leen caaxaan mun leen nekk ay prof de médecine dem ci ay colloques internationaux ba pare su ngeen ñëwee Sénégal di wax ak ñoom comme ay xale quoi ñun ay jullit lañ mais ñun ñëwuñ fi pour takfir leen dañu ñëw def débat c'est-à-dire que lii ngeen bëgg a jàllale l'islam àndu ci est-ce que am ngeen xam-xam ci l'islam bu leen may ngeen ne lii dagan na ñun ñoo teengal ñun ñoo xamul fiqh wala leen question bi loolu la mais bu la ñu fi indil woy man jullit la sama papa jullit la am na oustaz mooy jàngal kër ga bu la oustaz di jàngal kër ga nag est-ce que ci débat yooyu rek ngeen war a yem voilà foofu laa ndax léegi bu nekkee da ngeen di débat ak ñoom ñu paree débat ba tas ñu dem ñoom ñoo leen jiitu assemblée wax ak député yi convaincre président mais viol bi jàll yeneen ak yeneen jàll voilà loolu effectivement loolu problème bu rëy la mooy déjà comme ni ñu ko waxee gis nga déjà na commencé fa mu war a commencé mooy que déjà ca tànn ñay def loi foofu déjà imam yi war nañ commencé dafa wax déjà kan lañu war a tànn mais comme ni ma la ko waxee fii gouvernement bi toll ci laïcité moom moo tiital imam yi ba génn leen tere leen waru leen ko fekk ñu wax ci politique bu ko defee tey imam bu xutba fii taxaw di wax ne député nii lañ ko war a tànnee nangam ak nangam boo ci defee benn xutba ñaari xutba ñu convoqué la ne la non
amuloo droit def discours religieux ci wàllu politique soo nekkee imam tamit gis nga bëgg a présenter tam gis nga gàllankoor yi nu muy bëree parce que état bi tere na benn mouvement politique bu basé wu ci diine kon imam yi li ñu mën a def mooy ay benn di dugg ci beneen mouvement boo xam ni dañ koy wan ni del cof nii rek kon problème yi foofu la nekk kon tamit ça veut dire que ni tant que d'accord mais imam man tamit d'accord parce que dafa mel ni seen casquette nit diine kese ngeen gën a valoriser que nekk patriote wala ngeen nekk citoyen parce que laïcité bu ñëwee tënk na leen am dafa leen limité yéen am fa leen warta àgg waaye loolu rek du seen statut ay sénégalais ngeen ay citoyen ngeen ay patriote ngeen buy assemblée am na ay religieux am na nit diine est-ce que am nañu wàll foofu ca loolu dañ naan rek laïcité la kon bu fekkee maanaam fii blocage la dañoo layee laïcité ba bloqué leen jàpp ni réew mi réewum islam moo xam ne dañuy sartoo diine mais yéen ay sénégalais seen sénégalité mën ngeen koo dund ak seen patriotisme ni gars yi def nekk ay activiste ngeen wane ne ci réew mi ngeen bokk da ngeen cee am kaddu mais bu fekkee imam bu nekk da ngay confiné wu ñu consigné la ki sa ruq rek parce que imam nga waaw man de laïcité moo ma tënk ba mënuma kii kon du ma gis seen engagement social pour le pays kon foofu yow am na fooy toll tamit kaskatu imam bi da nga koy teg ne yaa ngi koy dund mu nekk sa foi waaye sénégalais nga da ngaa war a engagé wu da ngaa war a marché da ngaa war a jàmbat ñoo xam ne yow ab sénégalais moo jóg nga xam ne tey jii mën ngaa dem ba nekk député du peuple gars yi du ñu gën a gis du ñu sax gën a gis imam Kanté ndax biñ lay invité buñ nee imam Makhtar Kanté déjà dañ lay xaar ci diine à 10 ay ni may def ak sama gars yi bu ñu indee diine man ma indi logique ni may indee logique mooy dimension yi bëri na kon imam foofu warul nekk limite ci yéen ñi nga xam ne jàngi ngeen xam ngeen lu baax xam ngeen li réew mi soxla léegi nag da ngeen sol nag casquette maanaam citoyen bi ak patriote bi pour mën a jëriñ réew mi. parce que fekkee sa kii bàyyi ko léegi mu tontu. non léegi yow da nga bëgg a song imam wala da nga ko bëgg a song ma ko dama koy interpeller imam pour maanaam ngeen bañ a limité wu rek ci laïcité aw lay la wu leen tënk yéen kon duñu leen mën a jariñoo duñu leen mën a jëfandikoo te xam nañu seen jikko baax na xam nañu yéen seen socialisation moo gën ñëpp ndax dafa sukkandiku ci diine kon bu leen ñu xañ loolu ci jàpp ne kon état tënk na ma rek waruma bokk ci ñiy taxawal réew mi déedéet Sénégal nga citoyen nga patriote nga dëgg na noonu te li nga wax am na solo trop parce que imam yi waruñu jàpp ne ñoom en tant que imam buñ leen wax dara buñ leen kii duñ juum déedéet loolu ëpp naa def mais boo gisee ma wax loolu c'est que moom laajam ci wàllu imam la jëm moo tax kon kii laa doon tontu ci côté boobu parce que moom dafa ne yéen imam yi c'est-à-dire moom casquette imam la jiital lu tax yéen du ngeen organiser wu pour réew mi et cetera moo tax ma ko doon tontu ci wàllu boobu imam yi dañoo ragal kaso parce que benn casquette la gis ak yow li ma déggee mooy imam yi dañoo ragal kaso loolu dañoo ragal loolu lay xaw a niru daal ci man parce que waxuma ko pour tooñ la nii mais Oustaz Makhtar bi nga Abu Tayyib al-Mutanabbi bi muy wax naan laa yaslamu sharafu rafiu min al ada xata yuraqu ala jawanibihi damu maanaam yow yaa ngi doon na loo xam ne ña ca toog avant ñi tay toog lu nekk daj nañ ko te gis nga état ak lu ñu mën di wax état dafa ragal mbooloo jigéen ñi ni ñu organisé woo imam yi d'accord dañoo ragal dañoo bañ ko organisé wu ci turu diine mais mën nañu am ay association yoo xam ne turu diine beneen bi mooy gis nga Oustaz Makhtar gis nga diine mais boobaa association boobu tamit noo ciy jàllalee kaddu diine non xam nga diine ndax lépp diine lañ ko war a jàngale xam nga tey sëñ Fallou pardon imam bi kat discours am ci diine la ko war a teg parce que bu dul loolu tamit ñu ne imam la ba pare di wax lii wala di def lii kon set imam daf laa tënk fi mu nekk c'est-à-dire non pas man mënatoo nekk citoyen ordinaire wala képp kuy imam ku nekk rôle la bëgg a wax ma non képp kuy imam statut bi daf lay tënk parce que léeg-léeg nga gis man sorte yi may def nga dégg daal ne xoolal muy imam ba pare di dugg ci affaire politique yeeg nangam gis nga kon c'est-à-dire que même nit ñi tey jii bu ma génnoon woo leen dañu naan moom non yem ci jàkka ji bu julli jotee nañ ñëw mais nag lu jëm ci politique mais contexte bi ñu nekk nii imam dafa jot imam yi tamit comme niñ ko gisee ci problème LGBT yi ba mu fi amee barki Demba Ndiaye ba ñu jëlee imam bi tëj ko ci loo xamante ni teguwul ci yoon dañu gis ne ñitu diine yi ànd ak imam yi yëpp génn ni ñu defee noonu loolu lañ war a toogee ci xutba yi ni ko tonton Fall seen waxee dafa war bu baax mais li nga wax léegi ne dañ leen limité d'accord pour ñu avancer loolu question Oustaz Birame la woon man li ma bëggoon a daaneel rek li mu wax nan laa koy dégg pour ñu gën a xóotal ci waxtaan wi waaw man damay daaneel baal ma de xam nga li imam li muy indi comme explication mooy tey jii ngeen baal ma tey jii man en tant que ndonga daara tey su ma ñëwoon fii tey DTV sol kilot ak benn civénement wala débatteur dafay mel ni àddina bi mooy bëgg a tukki mais bu ko Wally Seck defoon na ma baal de wala Pape Diouf wala keneen
dafay mel ni dara xewul loolu du si imam bi si sénégalais yi la société sénégalaise moo bindoo noonu dañuy wut ni wutal ko mbubb ak tubéy ne lii la war a sol nii la war a waxee fii la war a def man d'accord ma ci loolu gis nga imam maanaam diine nekkul rek kurus kaala ak sikkim diine xam nga lu mu doon maanaam diine maanaam julli ak woor ak xutba yi loolu accessoire la pour nga mën a percer nit ki pour la war a jàll si moom jàll si moom beneen li si des nag mooy maanaam soxlawul imam bi ñëw par exemple tey imam Kane dafa ñëw sol jàllaabe ak mbaxana mais mënoon na ñëw tey ji sol veste sol leneen takk garabaatam ñëw wax ak ñoom parce que moom jàng na école française la génnee am na ay diplôme tubaab yu mel noonu mais tax ñu koy woowee imam duñ ko woowee professeur non loolu du dara loolu pour man ay imam nag loolu mooy blocage ndax bu ñu nee imam rek déjà ni dugal ci cadre boobu kon léegi ñu dindi sama tëj xam nga loolu imam foofu la dara mujj léegi nag kon problème baa ngi noonu imam laa bëgg nga exprimer sa sénégalité parce que am na ñu may wax loolu noonu léegi da ngay teg affaire imam foofu ma ne subhanallah non doo ko teg fee imam loolu principe la dafa am principe ak sensibilité principe bi mooy lan yow imam nga mu nekk ci yow mooy statut mooy sa personnalité mais am loo xam ne quand le Sénégalais agit man ma fekkoon na tey ji nga nekk ci di gas mine wala nga nekk directeur société laa dañuy gis fii chef d'entreprise moo fi nekk waaye du imam bi taxaw di kàbbar ak yow kuus ni ko kii waxee d'accord sëñ Fallou baal ma ñu dellu si waat nag ci li tax ñuy waxtaan loolu question Oustaz Birame noonu am na solo xam naa loolu bis bu ñuy waxtaan ci rôle imam yi ci société bi waaw foofu lañ ko gën a mën a tasaare parce que question bu am solo la d'accord léegi viol bu demee ba Sénégal ñuy wax ay 1320 cas viol 2018 exemple société bi boo arriéré maanaam ci ginnaaw viol xëy na bu amoon semaine bariwuloon ñu bari ñu ngi wax sax ne média bi moo tax nit ñi di ko yëg mais daan na am mais bu ñu waxee rek li am mooy bariwutoon non bariwutoon lan moo indi société ñu dem ba yegg ci viol ba dem sax siif jigéen ba rey ko ba ñuy tëgg ay loi yoo xam ne dañ naan dañ koy criminaliser waaw loolu justement yooyu yëpp la ñu waroon jàngat bu baax a baax balaa ñuy def loi parce que li gën a am solo mooy prévention bi mooy xam mbir mi fan la jógee lu koy sabab su ko defee ñu def ay loi yoo xam ne sax day attaquer affaire bi déjà ci départ ba voilà mais bu ñu la tegalee 300 pages en 3 jours xam nga yow naan la def nañ enquête fii lii mooy wane ni dañu war a def loi doo xam ne mu demee mais kon loolu yëpp économie da ciy dugg éducation bi da ciy dugg famille da ciy dugg diine da ciy dugg donc dañu waroon seet léegi lu tax valeurs yi amoon parce que bu ñu nee démb bariwul woon lu tax bariwul woon c'est parce que démb dafa am nu ñu yore woon njaboot bi am cër bu jigéen amoon ci kër gi góor am ko sëriñ bi am ko imam bi am ko dégg nga léegi amuñu woon façon téléfilm yi ñu am ci biir kër yi mag dañ ko joxoon cër mag bu góor xoolal ni ko rakkam bu jigéen doon ragale ah léegi amatul sa rakk bu jigéen léegi nga wax ko mu ne la non je suis libre boo ko nee mu yóbbu la police ñu toroxal la donc yooyu yëpp am foon te bu njëkk ba kilifteef amoon na kon yooyu moo màbb ak ambiance pornographique bi am léegi nga xam ne daanaka wax bu nekk léegi ak jëf bu nekk daanaka day xiirtal nit ci affaire u njaaloo ak affaire futteeku ak affaire ay kenn xamul te yooyu bu njëkk ba amuloon bu njëkk ba sañoo toog ci sa biir salon nii ay waajur toog ay xale yu ndaw toog di seetaan doon même téléfilm boo xam ni kenn musu ko ngay fóonante ay men nga te bu njëkk ba amuloon kersa amoon na kon yooyu yëpp moo reculé kon question boobu mooy question suñu modèle de familial suñu modèle familial ak sax ubbi gi ñu ubbi suñu internet jëlaguñu ba tey matuwaay yoo xam ne nii danañ ko mën a protéger justement loi bi bu ñuy wax ay garde-fou mi ngi noonu c'est-à-dire que moo tax ma ne dinañ feesal kaso yi xale yi nii parce que loi bi daf leen waroon protéger vraiment ci départ ba déjà li nga xam ne li tubaab di wax vulnérabilité lay tax nit ki tout à fait yii yomb ci moom ba mu ñeme ko tout à fait te tamit éducation bi tout à fait li ma la wax promiscuité boo dajalee ay nit ci benn kër fukki nit ci ñaari néeg jaxasoo day yomb nga xam ni tey xoola xale bu ndaw day tëdd fii ngeen baal ma kaddu gi mën a dégg yuy mag di def mu teel a yeewu ci loolu te bu njëkk ba yow di nga dem ba nekk mag laa la wax même ñun bi ñu nekkee xale da ngay dem ba di waaj a takk soxna sax am yoo xam ne yaa ngi koy commencé laajte parce que mosoo ko gis wala dégg te léegi loolu mu ngi ne fang tous les jours xale yi mën ko gis kon mënuloo dofloo xale yi ràng ci leen ba pare nee na ne ku fi def li ñu tëj de publicité ay préservatif maa doo yem ci néegu sëy wala jëfandikoo la ci fekk xoola média yi léegi téléfilm yi amul âge amul dara c'est-à-dire xale bu nekk mën na léegi seetaan benn téléfilm boo xam ne chaque minute ñu jàngal ko ci loo xam ne eggagul sax ci bopp bi da nga koy ràngati parce que dafa dépassé âge mental am ak âge moral bi mu war a am tey ji boo demee biir Dakar nii tey am na ay revue pornographie yoo xam ne n'importe quel xale mën na dem léegi Sandaga ñu jaay ko ko léegi 1000 francs 500 francs yooyu yëpp loi bi waxu ci dara même Europe dafa am ay étagères yoo xam ne à tel âge mënoo accéder à telle revue pornographie parce que dañ naan baaxul film yi gis nga ñu def moins de 10 ans yooyu tubaab bi ñooñu ko jàngal parce que gis nañ danger yi mais ñun sax duñ ko appliquer donc lu tax tey loolu bëri
lu tax loolu. YouTube bi amul contrôle parental xale bi bu amee connexion direct am na accès. gis nga dugg ci lu xale mën na toog néegam fële. ñu koy xaar reer fekk diggante boobu rek muy yàqu la. appel vidéo comme ça foteeku. mais voilà mais kon dañ ko waroon jàngat de façon générale d'abord. ba xam tey jii lan moo nekk di màbbal suñu njaboot yi ak tamit côté lii tax viol yi mën a bari di ko ñemeloo xale yi ak tamit mariage tardif léegi tamit xale bu góor tey boo xam ne lu mu baax baax jàmbar mais bu njëkk ba mais boo amee 20 ans rek sa papa mi ngi commencé di seet sa cousine yi ku baax. wala mu ne la waxtaanal sa bàjjen. léegi nit ñi dañoo tasaaroo. donc léegi da ngay dëkk foo xam ni sa bàjjen nekku fa sa kii nekku fa. beneen bi mooy que ni dañ la doon teel a wutal liggéey temps yooyu liggéey jafewul ba pare bu dee ci dëkk ba la nga am njël bokk kii am sa tool et cetera. mais léegi da ngay nekk xale bu góor ku baax ku sérieux nga jàng ba 30 ans stage sax amagoo ko. 1000 francs mënu goo ko régler xam nga 30 ans. te mu am yu yeewu ci yow. ngay entraîné di lekk yàpp di naan meew. waaw amoo tax di am si yooyu teg sa bët. di gis jigéen ñi yenn colka yi. ba pare na ñu ne la boo jegee ñu tëj la. léegi kon dañ leen di ràngati. su ko defee. loolu yëpp dafay mais yenn col koy imam yaa ngi koy tudd mais jigéen ñi nee nañ warul la nekk prétexte pour ñu naan góor ñi. non waxuma col moom du dara ñu bari naan ay sol. boo jëlee jigéen ju sol boo ko jàppee ne sa doom doo yegg di ko fi yoon. loolu ak a yomb wax. c'est-à-dire que neewuma ni jigéen foofu la problème bi nekk. soxna benn neewuma ni jigéen bu sol lu ñaaw dañ ko war a sàkku subhanallah déedéet mais addina bi yëpp boo demee ci constitution yëpp am na attentat à la pudeur. pourquoi am na attentat à la pudeur ba léegi France ñu koy appliqué. di wax ne tey exhibitionnisme ak nangam dans un accès xaw ma leen public. c'est interdit lu tax su fekkoon nit ñi lu ñu mën a gis tam du leen def dara kon lu tax loolu am ci constitution yëpp la am. attentat à la pudeur mais jubluwuñ ci ne jigéen bu defee loolu mais dafay am lu muy xiirtal. nit du image yëpp. ak lépp la ñu war a dégg ak lépp la ñu war a gis. ba pare toog fi nga war a toog. kersa mooy tàggat sago. voilà kon côté col ko boobu d'ailleurs moo tax islam réglé ko noonu. d'ailleurs ak tamit xoola même wéet bi li ñuy wax promiscuité bi mais góor bu normal à partir de 25 ans 30 ans nga nekk ci benn kër goo xam ni 24 heures sur 24 yaa ngi jaxasoo jigéen ñi ñii sangu génn tooy romb la ñii di la piis fii ñi naan la yow est-ce que góor nga sax ñaa yow amoo gel et cetera mais sawaay mais buñ nit ñi ay nit lañu donc yooyu yëpp soo ko réglé wul nga xam ne comme mooy li nga wax ci ginnaaw terme yi société bi léegi. voilà ambiance pornographique boobu voilà lépp day xirtal sabar yi li ñuy wax exhibition xoolal jigéen ñi li ñuy def sabar loolu noo ko mën a tudd xale bu góor ñëw di seetaan sabar man am na ku ma doon àndal koo xam ni daanaka presque loolu moo tax sax après ñun dootuñu ko mën a gis guddi rek buy reer ba pare rek dem seetaan sabar lay sax dafa mujj feebar ci yooyu mais ña nekk ci sabar bi tam ñan lañ donc yooyu yëpp bu loi amoon par exemple yooyu yëpp dañ ko war a réglementer ba nga xam ne buy am ci ay bërëb ci ay ruq lay am yoo xam ne ku bëgg na fekk mais loolu dina jafe lool ci fii ñu nekk nag imam moo tax nag boo indee loi bu mel ni tam da ngay tëj nit ñi jéemul tamit xam nga bu njëkk boo xoolee tey Sénéra exemple liggéeyam lan la ci télé yi waaw xool leen tey bu njëkk da nga daan gis benn clip boo xam ne lu vulgaire lañ ci wane immédiatement ñu bind leen mais xoolal leen arrêté leen ko nangam ak nangam tey exemple xoolal Jamra mën nañ joxe exemple Jamra benn téléfilm mi ngi fi teg benn téléfilm boo xam ne mais ñoo bind dénoncé yu ci nekk ñu wax ci alerte télé bi mu def ko defaat ko ba ci dernière minute lañ wax ne buñ ko defatee ñu tëj télé baak di leen menacé pour ñu bàyyi mais est-ce que Sénéra bu defoon liggéeyam ak kër yi ñu dénk lu mel noonu benn association dana jug naan mi ngi porter plainte te ñoom ñoo ko waroon a nekk lu ñu réglementé mais tamit dafay baax ñoom tamit ñuy teel a jug maa ngi gis ginnaaw Jamra soirée 200 000 bi nga xamante ni def nañ ko dañu jug ci teel ba nga xamante ni xale bi dañ ne ko day dem uyu ji loolu dama ne Jamra warul a jug balaa Jamra yi jug état ana ñi ñu dénk dara koo xam ne yow Sénégal mi ngi toog fii nit ñi di ko gis mais société bi tam dafa am mais oustaz da ngay indi même question bi mooy que mais ñi ñu ko dénk loolu la ñi ñu ko dénk ñan lañu ak ku leen ko dénk ak lañ leen dénk par exemple ma wax la benn affaire bi ñuy définir mission CNRA est-ce que woo nañu imam yi bu ñu woowoon ñun ñu ne leen waaw lii ak lii war nañ ko mën a seetaan mais dañ naan non mooy li ma wax toujours le principe mooy que non lii diine du ci dugg gis nga question yàqu ñu woo diine voilà ku ne la yàqu gis nga loolu nag il faut ñu rek imaam yi yàqu ñu diine na sëriñ ci wax kon lu sëriñ ci wax kon imaam yi suñu intervenir baax nañu intervenir parce que pour au moins limiter dégâts yi mais question de fond bi moom rek la wuñ ko mooy que ni li ñuy daganal ak li ñuy voté ak yëpp tant que nanguwuñ ci tam safal ko l'islam ba mu saf sap foog mu am fitna après ñu ne léegi imaam yi waxuñu wala nañ ko régler ci imaam ku tudd gouvernement tamit tudd parents yi lu ci seen responsabilité ndax bu fekkee tey ñu ngi wax xale yi ñuy violé ñu ngi bari
mais bu njëkk mag ñi dañ daan gis dañu wax naan xale bi nëbbal ay cëram. bu sangoo ci biir wanag wa solal ko yëre. tey da ngay bàyyi sa doom mu sangu. ci ëtt bi lay baagante ba mu neex la nga soog di ko solal yëre. te ay mbañum rus ñi ngi ci kër gi nekk yi góor. et cetera yu mel noonu ci kanamu góor ñi nga ñëwee di ko kuusee di ko defar rek yu ni mel. tey bu demee ba nit di feebar fekk xale bu am 2 ans muy ànd ak moom lan mooy responsabilité booy juri foofu. responsabilité bu rëy sax boo déggee léegi ñu naan parents yi amatuñ temps ma ne xoolal wax bu woyof boobu rek quoi. léegi ku amul boo amatul temps sa njaboot temps la ngay am. surtout waaw boo teewul mais foo mën a dem tam xanaa di nga fanaan ci sa kër. tout à fait fanaanoo kër jàmbur yi wala mbedd mi. xanaa boo yeewoo suba sa kër xanaa war nga mën a xam lu xew sa kër waxtaan ak sa njaboot. naan na aw ma temps wu njaboot bi. loolu première question la mais li ngay wax noonu daal xew na Wakaam benn xale bu jigéen boo xam ne benn waay moo dal ci kawam foofu mais bi ñu kiyee ñëpp dañ ñaa attention xale bu jigéen bi fajar lay yeewu du sol yére di dugg ci kër yi ba benn jour benn waay dal ci kawam foofu. est-ce que donc ñu yuuxu te gis nañ ni ñu ko doon seetaane kon yooyu dafa am parents yi kon ñoo war a gën a jël seen responsabilité ci gën a tënk seen njaboot gën leen fàttali seen wàllu l'islam fàttali kersa surtout nag jigéen ñi ci côté boobu bàjjen yi grande sœurs yi ñoom ñoo war di gën di waxtaan comme bu njëkk ba na mu amee woon ñu ni ko ba ñu nekkee xale mais kenn du bàyyi kenn sa bopp tout le temps ñu ngi lay yedd boo defee lu xam ni xaw na ñaaw jigéen ñi même sa toogin bu rafetul sax bu nit ñi génnee ñu wala ne la jigéen toogin nii wala bu mbooloo ñëwee te fii ay góoru mag sukkal leen rek nii même comme les jigéen ñi sax jabaloo fekk ay tonton yëpp nga ku nekk nga kii ko accolade boole ci accolade ko yooyu yëpp amul woon parce que dañ la doon teel a wan ni protéger yemal fi nga war a yem extra kon loolu ben yooyu itam am na loi yoo xam ni mooy commencé comme ni ñu ko waxee ci imam yi nii noonu la amee ay loi yoo xam ne tamit dafay commencé di tegg kilifte fu parents yi ci xale yi parce que léegi gisoo xale bu ndaw léegi ñu ngi commencé di wax ne woy xale yi kenn waru koo dóor kenn bu ko kenn dóor baal ma imam ñu jël ki ci ligne bi et cetera asalaamaaleykum waaw bisimilah asalaamaaleykum yaa ngi ci biir la bayka ñu ngi ziar bu baax bisimilah. waaw kii xam nga ndaw si léegi dañ ne loi bi dañ ne opté wu maanaam visé wul góor ñi. mais dañ ne loi bi visé wul góor ñi. waaw. visé na moo jox ñaar rek bi nga koy wote bi ko président di kii jigéen rek a fa nekk. deuxièmement dañi jigéen ñi am na lu leen di protéger. waaw. boo tegaatal kaset bi nga wax ko. waaw keroog kay teg nañ ko fi ñëpp seetaan nañ ko. waaw kon xam nga loolu la kon d'état kon jigéen ñi ko tax a jóg. kon bu ñu tax koo jóg. ça veut dire que mooy li ma la wax maanaam xool loo xam ne si bu ko seen société yeneen a koy réglé mais di te li nga wax rek am nga li kii wax imaam yi dafay nekkal néew ji doole état nekkal fi borom doole ndax ki promulgué loi bi ak ñi koy voté ak ñi ko doon défendre yëpp seen i doom ak seen i caamin kenn du leen ci tëj yooyu ñi ko doon voté ak ñi ko signé ak ñi koy voté ñëpp seen i doom ak seen i caamin ak seen rak kenn du leen ci tëj li nga wax néew doole ji yow am na yoo xam ne dañ koo jël ngir di néew doole rek xëy na nag progrès bi ngeen ko daw ak gën a kii ci réew moo tax yenn ñëwaay ñu ko jël ok jërëjëf jërëjëf xam naa ñu ñëw tuuti ci Facebook bi ñu bari ñu ngi connecté ji bàyyi xel waxtaan wi soxna Aysatu Kan mi ngi bind salaam ziar ndénkaane di ndokkeel imam Ahmadou Makhtar Kanté ci teewaayam xanaa di wax ni loi bi nar naa jooyloo yaay yi sœur yi ak jabar yi ndax jigéen ñi sabab tëgg loi bi ñoom seen njaboot mën a tombe ci accusation cas de viol lu waay rendi sa loxo lay nàcc àdduna bul la dafay tourner soxna Aysatu Kan Seex ma bandi Sidi Muxtaar Njaay Zeynabu tubaab yi dikkati na de imam gannaaw imam dégg nekk na fi moom dégg na tubaab fàllu bu ma corrigé tey imam may corrigé je pense que itam waxtaan ak débat yi moo waroon a jiitu avant voté bi ak promulgué bi mais néanmoins il n'est jamais trop tard pour bien faire nañu continuer débat bi ndax mu am effet man rafetlu man rafetluwuma d'accord man rafetluwuma lu tax ñu koy criminaliser alors que chaque jour on tue les gens sans vouloir mettre en place peine de mort mi ngi noonu peine de mort bi keroog posé naa ndaw si question pourquoi ñuy wax ne mën nañ dem bañ tëdd ci giirug dundam te ñemewuñu wax ne bu demee ba violé ni ray ko nañ ko rey
mais mu ne loolu dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoo koy porté muy problème mu loi li nga xam ne mooy peine de mort la am na ñu ko doon porté jàllul moo tax ñoom jigéen ñi munuñ cee wax ma ne non ki nga xam ne ñëw na violé jigéen yemu ca mu ray ko ñu naan loolu c'est trop dañ ko war a tëj giirug dundam pourquoi li gën a simple rek mooy ray na ko nañ ko rey wala ray gi France lim koy daw ak yeneen i réew moo tax yéen tamit ngeen koy dawaale ci seen biir combat loolu tax loolu est-ce que du problème boo waxee dëgg loolu la parce que ñoom association yooyu bu ñu waxee loolu dootuñu am financement bu ñu waxee nañ ko rey peine de mort bi du ñu amati financement parce que dañuy ni listé wax ne association yooyu ñuy financé au Sénégal ñoom nekkuñu di porter la lutte contre la peine de mort ay sàmm ak yéen salaamaaleykum voilà loolu la waaleykum salaam ñu ngi ziar waaw yàlla boole ziar bismillah ñu ngi lay déglu ci thème bi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp yéen ñi toog ci plateau bi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm jërëjëf di wax ci affaire criminalisation bi loolu ngeen wax foofu bu yóbboo état bi nañ ci def très attention parce que man dund naa ko man am na sama benn xale boo xam ne ñun ñoo dëkk si Grand Yoff heureusement yàlla moo ko defal suutura parce que dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dafa dëkkoon ci biir kër ga moom ak doomu sëram doomu sër bi ci boppam moo ko violé mais ba mu ko violé xaw ma naka la waa këram def comme que gis nañu xale bu góor bale waa këram nekk nañ ci situation bu baax ñu wax xale bi na tudd xale bi na tudd turam bi mu tuddee turam ñu yóbbu ko police heureusement yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko xale bu jigéen bi ci wàllu boppam bi mu taxawee ci kanamu inspecteur bi dafa ne kii ñu wax ni violé wu ma sama doomu sër sama doomu grande sër moo ma violé xam nga loolu yàlla mu def sutura waaw yàlla mu def sutura mais bu loolu xale bi kële bu ñu ko inflation tuutare xale bi ci kaso bi la naroon dee donc moo tax li ngeen di wax noonu état bi il faut mu def très attention il faut mu vigilant ci accusation yi naam certes am na kooku moom normalement dañ ko war a criminaliser ñu koy def moom dañ lay war a teg seen i ngir dund mais nag nañ def très attention pour bu ngay def ay erreurs judiciaires parce que bu ñu erreurs judiciaires dinañ leer loolu doomu jaam parce que loolu la am ñu contribué ci wax d'accord am na solo jërëjëf oustaz ba mu mayee foofu noonu ci li mu wax foofu ñaari précision yoo xam ne je pense que mën na ci am solo rek mooy justement man bi ma bindee sama Facebook ci wàllu boobu dama ne leen léegi bu fekkee ni effectivement da ngeen criminaliser mën nañ tëj nit ki giiru dundam ba 20 ans 30 ans ma ne leen comme noonu la taree kon tam nañ taral li ñuy wax fausse accusation wala diffamation c'est-à-dire kon tam bépp jigéen boo xam ni tuumaal nga nit te fekk du dëgg tam ñu appliquer le même peine bi maanaam ñu tëj mais ma ko démb émission bi ak ministre bi mu ne du ci wax ah bon ma ne ko kon lii moo lay wane ni loi bi pour jigéen ñi la parce que bu fekkee jub rek ngeen ci wut te xam ne jigéen mën naa dëng góor mën naa dëng ah mais li nga wax ni sax moo logique loolu war a nekk ci loi bi nekku ci ah bon déedéet ba léegi tey su la jigéen tuumaaloon ñu dem vérifier ne du dëgg ah yow da ngay tourné waat porté ko plainte pour diffamation diffamation bu ay 1 an wala amende lañ koy tëj mu dem yoonam du mujj fenn ma ne leen léegi def leen ko da ngeen koy criminaliser aussi ministre bi ne non man loi bi loolu taxu ko jóg ah waaw voilà ma ne leen gis nga kon seen loi bi kon seen loi bi kay da ngeen ko toggee noonu quoi mais kay su ngeen bëggee jàmm am mooy da ngeen ni wan ko jigéen ki que ni am nga sañ-sañu porter plainte ku la violé loolu on est d'accord mais tam da ngeen koy wan ni bu la tuumaal nit taxee jóg wala lekk xaalisam lii mën na la cee fekk comme ça affaire équilibré mais loolu ba ma ko waxee ministre dafa ne waaw loolu loi bi taxu koo jóg Moustapha Faye mi ngi bind dafa war na accompagner wu loolu comme ça moo équilibré extorsion de fonds ni ñu koy gérer léegi voilà ma la wooye am xaalis ci yow bu ñu la jàppee da ngeen problème beneen bi mooy cas bi waa ji wax nii comme cas bi mu wax nii di nga gis benn xale bu jigéen bu séqanteeg moromu xale bu góoram wala sax benn tonton en fait maa ko tuddi tonton mag kooku mag léegi nag par exemple mu jëlee ci ëmb léegi nag mu ñëw wax ko yaay ji da ko naan da nga koy dénoncer ne def la violé loolu bëri na cas yu mel noonu bëri na te fekk yàlla xam na ni ndaw si bëggum xaalisam ak yeneen moo tax mu sëy ku góor ki kooku doon wala sax ci loolu léeg-léeg nag mu ne ko jox ma 50 000 100 000 waa ji ne ko temps yoruma xaalis maanaam léegi sax société bi léegi ni muy bindoo mooy nangul fekk ndaw si jaar na fu ne tombee si kenn ñu am kenn kuñ ciblé ne ko yaay nangu mu bañ waaw kay ne ko boo bañee nag dañuy wax ne da nga ko violé loolu nag li ko mën a liñ ci mën a dimbali mooy effectivement ndaw si xam ne ku def loolu ba ñu xam ne fen la ñu nar a tëj ki nga ko naroon yow lañ koy def bu ko defee di nga lii xam naa weesagul pour ñu war ko dugal ci loi bi weesu am na solo trop mais tey gi àgg na ci aussi bu ñu jàppee ni tuumaal ku ne dafa violé bu ñu paraxee mbërëm ba koy yóbbu kaso wala ñu koy fitnaal aussi
parce que léegi nit dana nekk détention préventive yàgg ci kaso bi kenn àtteegu ko te fekk amuñu benn pièce à conviction buy wane ne moom la nga xam ne bu ñu ko càmbaroon maam bu ñu gaaw ci dóor nit ndax da ngay gis tey ñu daa viol rek kay jóge fii dóor ko móol kii yéen ko kii jam ko paaka gars yi nañ ko jàllale gaaw yóbbu ko kaso wala ñu duma ko yooyu yëpp nañ ciy bàyyi xel aussi wala torturer ko sax ci commissariat ba pour mu wax pour wax waaw torture la waaw torture mooy war a accompagner ak loi bi aussi criminalisation bi nag mooy indi loolu moo tax ñi koy critiquer di waxaale loolu di wax ne non dafa nar a indi encombrement kaso yi mooy comme li ñu wax c'est-à-dire que nit ki mën na fa yàgg te fekk xëy na sax deful dara voilà te kooku góor googu tamit moom tam dafa am deram bu muy sàmm am njabootam te même jigéen ñi danañ jooy góor googu parce que kooku ku mu nekk sa jëkkër wala sa grand frère di nga ko jooy de parce que ma nga fa yaa ngi ko yóbbale añ yaa ngi seet baat tuuma yàgg na fi voilà lañ ko war a bàyyi xel kon loolu tam lu jara bàyyi xel la donc beneen cas bi tam mooy tey ji xale bu jigéen boo xam ni tey jii bu demee léegi fii ci district sanitaire bi jox ko pilule am na ay projet ay UNICEF yoo xam ni am na ay numéro yoo xam ni tey ci turu xeex sida ak yooyu nga xale bu jigéen bi mën nañ ko jox contraceptif presque te fekk sax du majeur naan woy pour protéger ko ci bañ a ëmb xoolal li ñuy tere ñoom mooy mariage précoce mais tere wuñ sexualité précoce salaamaaleykum aleykum salaam ñu ngi ziar yàlla na yàlla nangu ziar imam waaw bismillah Cheikh Mbacke ñang Cheikh Mbacke bismillah maa ngi lay nuyu di la ziar di sama soppe boobu imam Ahmad Kanté maa ngi koy nuyu di ko ziar maa lay nuyu di la ziar baax baax di rafetlu émission bi waaw di ngeen ko waxee noonu ko waa ji génne waxee ci affaire viol bi xam nga boo dee xool man jigéen ñi duñ koy defee ni am si ñoo xam si ni ñoom ñooy dugal góor ñi am si am baat man mii di wax ak yow jëlee naa ko si lalu professeur am bi koy jàng ak xam si ni xale bu ndaw bu am fukki at ak ñett professeur bi mën na ko maam maa ko jëlee si lalam yaa ko jëlee ci lalam ci nan maanaam xale bi xawma lu ko xam naa professeur bi boo dee xool ëppal na 45 ans mais détourné na ko di tëdd ak moom fu nekk biñ ma ko waxee nag ne ma mi ngi si kër professeur bi may dox ba jëli ko fëgg man maa ko jëli si lalam ndax te kooko dama ne fi may waxee mooy bu defoon li ko war koo xamante si nii man mi ni jaayam sax man moom a mag moom mi professeur bi waroon na am na nu mu doxalee ak moom loo xam si ni xale bi du ko ñeme bay ñëw bay tëdd moom loolu man ñu ne daal man maa ko jëli si lalam dëgg la léegi nag mooy yooyu gars yi wax buñ ko tegee si yoon dëgg si ñoom seen bopp ñi nga xam si nii ñoom ñoo joxe loi bi nii yaakaar naa yat bi li si ëpp seen kaw lees lu muy dal parce que tamit di jàngal nit xale bu ndaw nga war ko am loo def si boppam yow mi professeur bi te nag man su ma ko jaaxale mooy kooku man su ma ko dénoncé woon tey naan dañuy yàq der te tey ji tey bu ne woon tey daara yi tey dañ woon coom bañ ci loolu daa di commencé yàq der daal ne imam bi def na nangam wala kii bi def na nangam non mais loolu oustaz mais cas bu mel bien sûr lu mel noonu mais tam boo ko seetee ba seet c'est-à-dire que ni li ñuy wax tam professeur boobu kan la kuy indi nit sa kër pour mu jàngal say doom yow war nga xam kan la war nga ko tànn ñaareel ba war na am horaire yoo xam ne du soxla muy wéet xale bi moom mii dem jëli ji ko ci kër professeur ba kon moom am na information bu ko war ne xale bu jigéen ma ngi kër professeur ba loolu boo seetee ba seet nga gis càggante bi ci am yëpp foofu sa laay ñëwee benn xale bu jigéen tam bu ñu yar war na tàggu buy dem war nañ xam boo toogee 10 minutes gisoo sa doom bu jigéen doo seet fu mu ne Oustaz Birama dafa am lu ma jàngatee ci biir wax ji jigéen ñi dafa mel ne suñ borom dafa leen waxoon ne waxar na fii buyootikunna toog leen ci seen kër yi bu génn mënta ñàkk ngeen génnee ci anam gi mais dem bam yàgg mel ne Occident bi dafa ñëw ne leen waru leen a toog da ngeen war a génn mu mel ne yàlla dafa am benn lu mu xamoon ne buñ génnee dana xew ci kër gi ba taxoon mu ne toog leen loolu bañ a xew bien sûr léegi nag ñu génn ba ci biti loolu tàmbalee xew nag ñu nekk ca marché ba yuuxu ne suñ kër gëlee di lakk ut leen lu ñu ko fayal maanaam bu ma jàngatee waxtaan dafa mel ne kaawu viol yi dëgg la jigéen ñi ñàkk a toog seen kër yi dafa mel ni moo ko yokk ndax néew nag ku ñu violé ñu ne boobu yaay jàng ca biir kër ga dëgg la dañ ñaan yaay ji nekk fa woon dafa demoon liggéey dafa génnoon kon léegi ndekete génn kër ga dem indi na problème mu am luy xew ci biir kër gi ba ñuy ut solution biir kër gi te solution bi waroon a nekk toog ci biir kër gi loolu ñuy jàngate macha allah oustaz yàlla ñu yàlla gën di defal tawfeex yàlla ñu ko yàlla gën di defal ndax li may xalaat moom nga wax li na al arwaax junudun mujannada tey laa ko gën a gëm li ma doon xalaat nii maanaam li ma ci yokk rek mooy dafa mel ni jigéen dafa nekk te loolu la sax dafa nekk lu cher bijou la bu gën a cher si bijou yi ñi jël ko denc ko ndax buñ ko dencul am na ay këfkat yu koy këf
ñi ñëw fekk ko fa ne ko kenn warul laa dénk da ngaa war a génn dañ laa war a génn valoriser la baal ma ñu jël ki ñëwaat ci salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw bisimilah mbokk mi. Alhaji Makhtar Sarr. waaw. bu baax. yàlla na ko yàlla nangu. ñu ngi nuyu mboolem ñu toog foofu. yëkkatil kàddu gi tuuti. waaw ma ne maa ngi nuyu mboolem ñu toog foofu. jërëjëf. ñu ngi lay fay waaw rafetlu bu baax a baax jotaay bi. ñu ngi lay fay. waaw yëf yi moom gars yi dañu koo yàkkamti de. dañu koo yàkkamti loolu dañu koo yàkkamti. tey boo daal ñu def attention bu baax a baax suñu góor ñi. waaw parce que président li mu wax keroog leer na. nee na waaw nee na amul damaa doon kaf amul damaa doon foo ku fi def lii dañ lay lii waaw xam nga. loi bi daal jigéen ñi leen ko fi tegal tey boo nag ñun góor ñi. li yàlla waxoon nañ ci dellu laa taqrabu. waaw bul laal buñ jege dañ soree rek. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah oustaz. loolu mooy li ci nekk oustaz Makhtar maanaam yàlla bi mu la wax ne waqarna fii buyutikunna nañu des ci kër yi lu dul farata bu farata jotee nañ dem doxi ko waaye bu ñuy génn nañ mel nii. bu ñu génn nañ mel nii léegi nag loolu dafay xëy na am na yeneen i questions yi ciy jiitu loolu pour man du jar débat bi mooy jigéen buñ ko bàyyi woon fa ko l'islam dencoon buñ ko bàyyi woon fa ko société bu baax dencoon ndax l'islam nag dafa ñëw rek comme li professeur Ousmane Ndiaye di wax bi mu ñëwee dafa fekk ab société mu jël tamem lay bi mu layee lépp lu baax mu jël ko daal di koy jël intégré ko ci biir programme am dafa bokkoon ci programme yi avant l'islam di ñëw mooy que ne jigéen dañ ko doon sàmm ba du jàdd am na si mala yi wax nañ ne golo la wala ban mala ñoom bu ñu amee kenn si ñoom koo xam ne jaar na ak foo warul jaar sa morom dañ koy sànni xeer ba mu faatu léegi Oustaz Makhtar lan moo tax dañ ma gaa yaa ngi fëpp na ñëw ñoom moom imaama ñëw tey moo tax salaamaaleykum waaleykum salaam mbokk mi na ngeen def waaw sant rek kilifa gi na ngeen def bu baax alhamdulilah bismillah waaw maa ngi ci émission bi maa ngi koy waaw seega ñi affaire ñu wax waaw man gëm naa ne lépp soxna yi la de. ah bon. waaw. yéen dafa mel ni nag góor ñi da ngeen a tiit de man seetlu naa depuis keroog ba léegi góor ñi rek koy woote ana jigéen ñi Sénégal. waaw jigéen ñi woote. waaw c'est que jigéen ñi duñu mën a woote. seen xale dal. lu tax. ndax amaana ni ñoom lépp ñoom seeni bagage bopp lay doon quoi. dafa rëcc. waaw mu ñëw soxna Aïda waaw. loolu mooy li si nekk oustaz mbokk mi yóbbaale na ma li mu wax rek mooy li si nekk li nga wax daal nga tey jii l'islam li mu bàyyi woon société bi buñ ko fi bàyyi woon xanaa léegi nag oustaz man pour man li solution bi mooy comme dañ ñuy tere ñu ne nitu diine léegi kon bu ñu waxatee l'islam léegi nañ ñi ngi ñëw en tant que benn Matar Sarr ñëw fekk non li ma bëgg mooy nañu fexee jéem a intégré ay programme yoo xam ne kenn du si dégg l'islam mais ku ko xool xam ne l'islam la mooy dellu si li kilifa waxoon est-ce que il faut moderniser l'islam ou islamiser la modernité je sais pas ñaar yooyu ban lañ ci war a jël mais dafa jot pour ñu mën a taxaw taxawaay d'accord sa moromu jigéen ñi capable nañ tout fi mu toll nii wax naa ko keroog bi fi soxna soosu teewee jamono jii ñu toll léegi dañu indi jamonoy liberté ngeen am seen liberté bopp da ngeen di génn seen génération bi laay waxal caapaa ñaama bi génn dem fu leen neex heure bu mu leen neexee sañ ngeen a génn 1h du matin ànd ak góor dem soirée ngeen nekk fa ba 4h 5h du matin nga ñibbisi sañ nga dem fekki góor jaar pharmacie jënd say yëf yóbbaale terme yi ngeen di utiliser yaa ma ko gën a xam duma la ko répéteel jamono bu tollee foofu liberténage boobu noonu la am ñu ubbi bunt boobu noonu la ci jigéen mu sañ lu nekk léegi jigéen jooju noonu tey ñu ubbil bunt yooyu noonu yëpp maanaam loi buy tere njaaloo Sénégal mu amul defaguñ loi boobu dañ naan dafay tere njaaloo ndax dañ ne liberté nit ki la bu ko neexee mu def ko léegi bu fekkee yow terewuñ la njaaloo mais may nañ ko nit ki mu njaaloo may nañ nit ki mu njaaloo du ma ko adressé yéen ca génération bi direct mais question bi yéen a ko moom may nañu nit ki mu njaaloo mais ci kaw buñ ko mayee mu njaaloo léegi nag dañ ne léegi non boo ko forcé wala nga siif ko wala nangam d'accord ñu jël salaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam wa rahmatullah waaw ñu ngi jaar sang bi jaar nañu waxtaan dégg nañu waxtaan bu baax a baax waaw jërëjëf waaw li ma ci jàpp rek mooy ñaara nga bi lii ñuy waxtaane ci yëg dorog ji lii ci réew mi ak sàngara si day gën a yokk fekk dorog mi ngi ci réew mi ak sàngara si dorog ak sàngara bi tey li law ci réew mi day ci la bokk bëri nañuy violé dañuy fekk dañuy drogué wala ñu sàngar ñaareel bi la góor gi woon day toll jamono joo xam ne jigéen góor di def dugg ci ëgam damm caabi ji
jigéen ñi nag ci biti di mbooloo. ngir dugg ci biir néeg bi violé ci góor mu ngir def ci góor jadi ñu toll ci jamono jooju. dañ toll ci jamono jooju nag fi mu toll nii góor ba ne d'accord léegi ci kaw waxtaan ba juboo léegi après mën na xëy ne waaw soo ma fayul temps damay yuuxu ne da nga ma violé te ci kaso bi ngay dee wala 20 ans ngay tëdd. loolu tamit est-ce que du problème ci seen génération bi tey ak wow bët geeg ñeme geeg partout. est-ce que newul benn marché comme ni ko góor ñi di waxee bu ubbeeku. ci seen génération bi. ba nga xam ne léegi da ngay def lu la neex mais bu demee ba amoo ci la nga bëgg ci waa ji nga pare dem uti sa benn certificat médical boo xam ne sa benn xarit nga koy utee moo xam neexal la lu nekk am na fi Sénégal. ba noppi accusé ko. d'accord loolu moom ci li nga mujjee moom duma ci dinaa ci d'accord parce que da ngay gis ni lu ni mel sax daloon na benn journaliste ak benn xale bu jigéen ba ñu mujjee ci ñu tëj ko te boobu fekk na consensus moo amoon ci seen diggante mbirum xaalis peut-être mi ngi ci woon ba mu mujjee fenn fi donc nag xale yi instant bi li ñu doon wax ne yar bi sànq imam mi ngi ko doon wax naan yar bi ci biir kër yeeg boo ko yaree teg ko nii teg ko na certes am na xale yoo xamante ni ñu ngi leen di defal lépp lu war ci biir kër gi waaye bis bu ñu génnee blouse bi nga xamante ni moom la ñu war a sol sax dem école duñ ko sol wala boog dinañ ko dagg wala boog dinañ jàdd gis nañ ko fi du benn du ñaar dina ubbil nag opportunité ñenn ñi nga xamante ni fi mu nekk nii ay koppar wala boog am moom moo leen di yitteel ngir ñu mën di chantage benn oustaz Birama ngir mën a am ci moom dara waaw dina ci am instant bi loolu dina ci mën a bëri waaye nag beneen pàcc bi sànq itam maa ngi dégg ñu ne yaay yi dañuy dem loolooy waral lu ci bëri mu am jigéen nag jamono ji oustaz non balaa yaay seen morom yi laa wax boobu bët géeg ñeme gi tey waaw dem ba juboo góor ci lépp dem ba ci biir gisoo ci la nga bëggoon loolu tamit problème la waaye tamit góor gi war naa bàyyi xel ndaxte doo doon muskàllaf magum jëmm fekk xale boo xamante ni 17 ans la am bien vrai que non loi bi est-ce que 17 ans kese la wax mais même boo amee 30 ans da nga ko forcer lay ci viol la mais bu ñu fàtte tam pédophilie mi ngi ci biir xale boo xamante ni magum 30 ans laa wax waaw ñu ne da nga ko forcer viol la léegi luy prouver force bi gannaaw bu ngeen tëjoo ci seen néeg nekk ci seen kër violé mun na faa am oustaz mun nañu dem ànd ba ci biir néeg waaye mu bañ su bañee nag fekk yow yegg nga fi nga yegg nga forcé ko viol am na fa donte nag àndoon nañ ba dem dugg ci biir néeg est-ce que góor gu jigéen bañ mënati naa àgg ci moom waaw man mooy sama problème oustaz Birama góor moo ëpp fuuf doole jigéen ci wàll bi lañ koy wax non saa su ne nga dégg leen jigéen bu mën góor waaye ci côté bi góor fi ëpp doole fii ci biir contexte bi ñu nekk ñoom ñaar dafa tolloo doole ku nekk man dama jàpp ne pesum góor pesum jigéen ci lexu góor tax na góor lu mu bëggoon a def dootu ko mënati déedéet man yuuxuy jigéen sax yuuxuy jigéen ak ki tàccoo léeg-léeg dinañ ànd fi ngay wax man bu dee xale bu ndaw bu am 10 ans wala bu am ay man nga ko mais magum 30 ans ñoo dañ ko violé waaw mun nañ ànd na ko gajji mun nañu doon copain ak copine bàyyi fa waaw bàyyi fa mandarga système bi xam ne kii dafa nànk mun nañ nekk copain ak Aïda gis nga gajji matt pes yuuxu ci noppi góor mu mën a àgg ci jigéen magum 25 ans magum 20 ans magum 17 ans sax jamono ji yi dañu am seeni pexe imam kàccoor yi dañu am seeni mais léegi est-ce que kàccoor ba tamit nekkul ki ñu dañ koo violé moom i tamit yan pexe lañ xam nga ki nga xam ne dem na ba jigéen ju baax nan lay xamee pexe góor ci loolu ñoom fi mu nekk nii jigéen ju baax moom day moytu wut ak waay parce que xamul pexe ñàkk a xam pexe yi mooy tax du dugg ak moom ba ca néeg ba bay bañ foofu ci biir lu tax mu koy fekk ba ñuy tëju ci am ne xam nga sànq yaa ngi naan amul loi bi nga xamante ni day criminaliser li nga xamante ni moom mooy njaaloo xam nga dafa am Sénégal fii dañ naan même ci biir kër gi dañ naan magum boppam la liberté bi mooy magum boppam la dañ koy bàyyi muy ànd ak Masamba ñiy dem di dem ba egg benn stade bi mun na am ñoom ñaar ñu yàgg koo def mais benn jour ñu jote ci lenn li soxna si bañal ko mais léegi nag loolu mooy garde-fou bi ñuy wax ne ci loi bi ndax sóoraale nañ ko ki nga xam ne may nañ ko mu fekki góor ñu wéet terewuñu accolade terewuñu foo terewuñu nangam terewuñu ngeen ànd ci kaw ngeen dëppoo su ngeen dëppoo problème du am mais daal léegi kañ la ñuy intervenir mooy ndaw si génn na yuuxu ne noonu daf ma forcé woon ànduma ci woon léegi nag foofu sax dinaa dégg ñu ne même islam sax danaan njaaloo il faut que sax mu am ay seede ndaxte mënuñu ñëw rek dégg naa ko ci yéen imam yeeg oustaz baal ma ñu ñëw jël ki ci ligne bi même bu amul seede sax salaamaaleykum tam bu dénoncé mën nañ def enquête bi waaw bismillah
waaw naa leen def naka liggéey bi. ñu ngi sant yàlla. maa ngi rafetlu émission bi. jërëjëf. waaw ndaw si li ma koy wax daal. koo xam ne nanguwul li nga koy def. nanguwul. jarul nanguwul li nga koy def. doo ko fekk. jarul ngeen ànd ci néeg bi. oto bu amul sëriñ. ak ci doom bu yor sa nit. ak ci saay-saay. waroo nangu nga wéet ak moom. luwaay yi nag man néew doole yi rek laa ci ragal. parce que lu ñuy woote luwaay yu bëri ñoom du dal seen njaboot. am na ñoo xam ne dañu leen di jiiñ nekk ci kaso yi duñu leen at. jigéen yi am na yu bëri da ngeen di ànd ñu mu neex leen bu ñu siiwee rek ñu takkal ko góor gi. léegi nag yow yaay ci am problème parce que góor yi sax am na ñoo xam ne góor yoo xam ne jubuñu mais am na jigéen yoo xam ne ñoom ñooy provoqué ba góor yi dab leen parce que accident bi nekkul accident boo xam ne ci kaw tali bii la def dañu koo yàgg a togg góor gi ak jigéen ki léegi nag jigéen ki bu ci amee problème rek day siiwal boppam mu ne dafa ma violé parce que góor bu la provoqué bu fekkee da ngaa nar a jub foo xam ne yoon boo xam ne jubul yoon bu leen dem laa doo leen ci ànd bu la ko waxee ba pare nga wax ko lu bon nga wax ko soo ma ko waxee dinaa ko wax sama ndey ak sama baay dootu ko defat dara nag da nga yoon bu bon nag da nga koy mootu balaa lu bon di la dal nga soog di wax maa ngi leen di remercier d'accord kontaan naa émission bi bu baax. jërëjëf jërëjëf. ñu ngi lay remercier jërëjëf. rafet na lan moo tax ku jigéen ko dem ba fekki ko ñu naan déggoo amu fa loolu la ñu mën a tënkee ci waxam mais imam nga baalu ma ñëwaat ak imam gannaaw mooy sunu kan mu mel ni accusation viol bu ñu jàngati alxuraan dañuy gis diggante Zuleyxa ak yeneen yàlla Yuusuf waaw benn exemple mais benn exemple gis nga ndaw si moo demoon di sàkku Yuusuf Yuusufa lànk mais gis nga après lànk gi maanaam mooy li ñuy wax ne ndaw si après pexem jigéen gannaaw bu li mu bëgg amu ko li muy doon mu accusé ko ne ko moo ma doon violé léegi enquête ba moo wane ne loolu du dëgg mais ñun est-ce que am nañu technique enquête boobu noonu la li ma bëgg indi foofu mooy li nga xam ne moom la jigéen di bëgg léeg-léeg ci góor te amu ko mu mën a teg tuuma góor ne moo ma def nangam lu ñu war a mën a may ci sunu réew est-ce que am nañu jumtukaay yu doy yoo xam ne dafay prouver ne ndaw si loolu muy wax ko góor ki moo ko defam defu ko jumtukaay yi gaa moom doyul comme ni ma ko waxee daanaka dara doyul ci réew mi fii dañuy mooy li ma la wax rek li gars yi di wax cosmétique am na yu bëri yoo xam ne dañ koy def nii rek pour àddina bi yëpp dégg nii Sénégal léegi avancé nañ bu baax dañuy protéger jigéen ñi mooy li ma la wax soo soxlaa ay financement yëpp naa ñu jox la koy fekk ne en fait boo ko xoolee ba xool ci li ñu koy appliqué ma jox la benn exemple rek jëlal par exemple loi bi ñu defoon ci location waaw fan la mujjee amul suivi amul tey la location yi lépp jaar na tàbbi géej voilà pourquoi parce que dañ ko defoon noonu comme benn cosmétique même vol bétail bi alors que en réalité lu réew mi soxla la woon waaw mais xool na léegi dafa gën a ñàng sax léegi borom ko dana génnal nga génn mu defaraat ñaari peinture gën ko seetal et cetera voilà loolu da lay wan exemple loi ne loi moo tax moo leen même mise en œuvre loi bi sax mu ngoog parce que dafa laaj ay médecins yu ñu formé par exemple tey jigéen su génnee ne góor daf ma violé dañuy xool yi mu taq xool ay yéreem xool sperme bi est-ce que am na ci sperme boobu dañ ko war a analyser xool est-ce que aday nu ko góor ki mu wax moom la te tam il faut mu teel koo def yéen ngaa gis man damay waxtaan ak enquêteurs yi mais da nga gis benn jigéen boo xam ne 3 mois après wala sax 1 an après mu ñëw naan la kii dafa violé et cetera diggante bi preuve yi day compliqué donc yooyu day compliqué ndaw si sax wax na ko sànq député bi médecin légiste bi day laaj ak analyse yi moo tax loolu tax d'ailleurs lu ci bari ñiy atte dañu naan man daal am naa doute du ma tëj lu doomu jàmbur mën naa am sax def na ko mais su ma amee doute te loolu moo gën a wóor moom comme am na doute daal loolu tam moo war a tax tamit jigéen ñi ñu war a gën a xam ni bu ñu basé wu ci loi bi nañ sangewu moo gën a wóor affaire ay su ma demee wane sama la ma jiitaloon kii danañ ko tëjee yooyu wóorul de parce que preuve du rek loolu parce que ma jox la benn misaal góor gi jaxasoo na ak yow même bu fekkee ne ndoxam taq na ci say tubay ci say yére yow loolu rek firiwul ne daf laa forcé loolu rek du preuve ni daf laa forcé parce que góor ak jigéen bu ñu jaxasoo loolu da ciy am muy forcé ñàkk forcé kon bu benn jigéen nax sa bopp yaakaar ne waa comme léegi loi bi tar na léegi góor ñi nañ xam li gën a wóor mooy nga sàmm sa bopp yow en tant que jigéen sàmm sa njaboot parents yi gën a waxtaan ak seen i doom ñu sori loo leen mbir yi gis nga wéet bi lu ci am solo la c'est pas par hasard que islam tere woon ko mais li ma lay wax nii tey États-Unis soxna Mbène
am nañu loi actuellement buy tere nga wéet ak jigéen ci bureau. États-Unis c'est-à-dire tey nga nekk patron di recruter wala dara waaw nga wéet ak jigéen ci bureau. jigéen ci bureau. waaw am nañu loi. tey jii boo nekkoon patron par exemple ngay recevoir ay kii jigéen bu ñëwee nii amuloo droit tëj buntu bi yéen ñaar kees ci bureau am na loi. loolu du l'islam te ba ko l'islam waxee fii dañ waxoon ne dafa lii laa doon expliqué sànq. c'est-à-dire islam la ñuy delluwaat. voilà islam la ñuy delluwaat gi nga l'islam faaw ñu démontrer nit ñi scientifiquement que ne l'islam moom mooy solution bi mais loolu bu ñu koy def bu ñu ko def si affaire appartenance bu nga affaire par la bu nga affaire mu nekk am mbubb waxuma mbubb comme dara mais voilà pour jàngal ko nit ñi non tey mën naa d'accord ak maanaam problème pédagogie la problème parce que dañ la koy forcer problème approche la pour que ñu mën a xam ne tey jii parce que yeneen yi moo wax ne góor ak jigéen bu ñu wéetee seytaane mooy nekk ndaw si kii nekk ndaw si kii yu mel noonu ne bu ñu ko waxee parce que war nañ xam ne tey ci wàllu science xam ne góor ak jigéen kenn ku nekk dafa am lu lay attiré si sa morom bu ngeen wéetee bu yàggee am lu juddu yàgg na loolu mu nekk lu am solo imam yooyu kon yu mel noonu laa doon expliqué sànq quoi. kon bu demee ba États-Unis di jël waay tere loolu fekkoon na l'islam moom. waaw ak mixité bi. c'est-à-dire que ni ñuy teelee jaxasee xale yu góor yi xale yu jigéen ci école yi yëpp nii. loolu yëpp dañ jàppoon ne avancement la mais non te xale yu jigéen yi bokk toilette ak xale yu góor di jaabante nii wala ay toilette nii xale bu jigéen génn toilette bi rek croiser benn xale bu góor bu dugg ci benn toilette yooyu. ci crise de puberté bi xale yu jigéen am 15 ans 16 ans xale yu góor 15 ans 16 dañuy rangatu complètement donc fi mu nekk nii même affaire mixité boobu surtout ci biir école yi même affaire mixité boobu pourtant même loolu tey léegi boo ko waxee ñu ne ni avancement la te du avancement tey jii yu bëri yu yàqu foofu lay yàqoo déjà ci école yi donc tey jii par exemple nañu def école yoo xam ni lu ñu mën ci séparer góor ñi ak jigéen ñi ñu def ko parce que am na benn âge boo xam ni jigéen ñi ñooy gën a gaaw a màgg góor tout à fait boobaa dañuy commencé cakkat yi di wane ni jigéen lañ te moom temps xale bu góor bi nekk amagul maturité presque day ràngatiku loolu mooy tax nga gis ci école yi nga gis benn xale bu góor boo xam ni moom mooy corriger jigéen bi ay exercices jàngal ko yëpp ndaw si raw ko classe te fekk moo ko ëpp xel parce que moom mi ngi xalaat ndaw si te ndaw si mi ngi xalaat avancé yooyu yëpp ay problème la ci biir yoo xam ne jar a waxtaane la ñu war a jàngat d'accord sëñ Fallou gannaaw loi bi lu war fi mu toll nii ndax man damay jaaxle lool ay daan yi li tax muy tegu mooy ñu bari xamuñu est-ce que loi yi mel ni buñ ko voté jarutoon ñu fay émission spéciale ci télé yeeg rajo yeeg def campagne partout wax loi bi li ci nekk lépp ba mu leer ci bopp nit ñi tey ku mel ni man boo ma laajoon benn phrase ci loi bi xaw ma ko léegi loolu noonu la est-ce que du problème maanaam est-ce que du paaka buñ teg fii war a rendiwaate te waxuñ nit ñi ne paaka bi mi ngi fi dañuy xaar rek rendi jot ñu tëral ki ñuy rendi rek li muy laaj loi bi ba pare nañ dem sensibiliser li muy laaj xam lu muy nuróol ku am oto na nga dawal jarul ngay jàng code doo xam fooy jàdde doo xam fooy signalé président wax na ko bi mu waxee loi bi dafa ne da ngeen benn campagne nationale fa nga dem fa leeral loi bi mu leer waaye tamit gis nga lii yëpp dafa war a leer ci kër yi lu ñu war a waxtaanee ci kër yi la gis nga baatu prévention moo waroon jiitu luy lépp loo tax loi bi war na tey ci ñett yi mooy jàpp téye ak tëj ndax diggante ñett yooyu ku jigéen ki yàqal nga ko waaye yàq nga ko góor ki ci tëj gi nga koy tëj giw dundam maanaam li ñu bëgg a wax foofu mooy loi bi baax na ci koo xam ne saay-saay la koo xam ne li mu def da koo tey wala mu def ko ci coobaree boppam ndax loi nag day tënk doomu aadama dëgg la waaye nag loi dañ koy accompagner dañ koy encadrer parce que ni nga ko waxee sànq wax na dëgg ñu bëri xamuñ li ci loi bi ba nga xam ne suy dal rek day dal koo xam ne waay mënu ko ñàkk boo gisee ma misaale ko am oto te jaaro ci code mooy la neex dawal mën ngaa mbëkk nit mën ngaa jaar sens interdit et tout te loolu lépp am réew loi bu ñëwee dafa war a réew mi da ko war a sentir bu baax a baax maa wax naa ko sax may commencé dafa diggante adoption ak adaptation adoption bi baax na mais na adapté wu mooy fexe ba mu dëppoo sunu mbatit sunu culture sunu système sunu nekkin sunu conscience collective sunu manière de faire d'agir et de sentir mais gis nañ ne léegi yu bëri Sénégal yi li mu gën a mën mooy poosé waaye saxal moo ko def poosé mooy ñii def nañ ko rek naa ko def mën na bañ a dëppoo sunu système de représentation kon lu ci mën a am lu nekk rek mooy jigéen ñi lañ leen di wax ma daal baatu kersa lañ leen di delloo jigéen ñi baatu kersa lañ leen di delloo mooy li ngeen doon sànq gàtt tànk loolu société Sénégal xamoon na ko góor ñi delloo leen sago jigéen ñi bu ñu sàmmee seen kersa góor ñi sàmm seen sago def naa dinañ mën a régler fi d'accord Imaam damay ñëw yow ci lu maanaam problème boo xam ne dafa gën a xóot ka viol bi ak li ñu waroon a dagg reen bi te ñu koy xëcc di indi Sénégal ñi ngi nekk di discuter ndax éducation sexuelle war na mën a jàll mu warta mënta jàll France jàllale na ko Macron bi mu ñëwee moom da cee gën a
dugg sax ba ci biir mbir yi. naa la ci wax te li raglu mooy Sénégal naa la ci wax lu yéeme sax. mën nga ma ko wax ndax li may posé question yaa ma ko gën a xam. bu fekkee France voté nañ ko maa ngi lay woon vidéo bi léegi nga ne ma gis nga ko. xale yu am 4 ans nekk ci biir école yi. di testé lañ leen di jàngal. loolu Sénégal. oui oui Macron gis naa vidéo bu mu dugg moom ci boppam ci benn classe. te loolu du cëru président. même ci France du cëru président. président du moom mooy dugg ci classe yi di interroger élèves yi ci lu jëm ci ay sëy góor ak jigéen ak yu mel noonu. du cëru président voilà mais mu dugg toog ay xale yu ndaw ni toog mu ne dama leen bëgg laaj yéen kan moo fi nekk koo xam ni papam ak yaayam góor lañu ak jigéen. xale yu bëri yëgul seen loxo ni mu ne waaw kan moo fi mën a wax koo xam ni sa papa ak sa yaay yëpp ñaari jigéen lañ wala ñaari góor. président bi dugg ci classe xale yu ndaw di wax loolu. lii mooy pédagogie. lii mooy éducation sexuelle. après xale yi noppi jaaxle. mën leen waru leen jaaxal mooy wax de waru leen jaaxal parce que ni ngeen ko tàmmee woon ñu yar leen ci président bay wax góor ak jigéen nekk papa ak yaay loolu aada la woon rek mais li am mooy bëggante su ngeen amee ñaari jigéen yu bëggante ñu defal leen PMA ñu mën a am doom wala ñaari góor na ngeen xam ni amour bëggante moo am solo kon loolu na ngeen ko xam. kon jeex na bu président bi wax voilà bu président bi waxee loolu jeex na te pourtant même sur le plan constitutionnel président bi amul droit sur les valeurs morales di dugg ci classe di wax ne lii moo baax lii moo bon. léegi nag loolu moo ñuy yóbbee. mais day wane fi mu ko ñoree rek moom. nit ki lu la ñor doo ko mën a téye. léegi àdduna bu tollee foofu nga xam ne ñu ngi def ay système pour jigéen ak jigéen sëy góor ak góor sëy léegi yooyu noonu la kenn du ko laal kenn du jege mais ñu ngi naan non lii normal ci société dañoo war a def criminaliser nangam ak nangam. voilà léegi nag ci ngay gis question bi nga posé woon lan la woon. mooy viol bi xale yu ndaw. éducation sexuelle voilà léegi bu ko defee éducation sexuelle bi. boo gisee coow li ni ñu koy waxee yëpp nii. c'est parce que ñoom kay. baal ma ñu jël dernier appel bi ñëw ci loolu. salaamaaleykum. waaleykum salaam. na ngeen def. ñu ngi sant alhamdulilah. alhamdulilah. tabaarakallah. jaajëf seen waxtaan bi nag moom damaa xaw a yàgg ci lii bi moo tax. ñi ngi jéggalu ñu ngi jéggalu. waaye bëggoon naa ci wax lu bari. ñu ngi jéggalu. waaw ndax li ngeen wax. dëgg la ndax loi bi bala ñu koo voté. waroon nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax sëñ bi. ndax ñun Sénégalais sàggan nañu. yàlla na mu yàlla baal. ñu ngi jéggalu dafa xaar lu yàgg moo tax mu dagg. éducation sexuelle waaw te éducation gis nga loolu. ci boppam boo gisee ñu ci xaababal nii. loolu tamit booy financement dugg rek. mooy li ma la wax léegi nga gis ñu génnee benn loi daal na léegi nag éducation sexuelle dans les écoles attelage pourquoi parce que UNESCO ak institution internationale yi financé enseignement nee nañ ku dugalul loolu dootoo jot léegi financement yi ñu lay jox pour sa wàllu. kon daa amatul ci kër yi moo tax ñu yóbbu ko ci école yi. voilà léegi nag non bokkul ak boobu li ngeen di wax benn la. c'est-à-dire que da am na lu am ci kër gi. mais effectivement mooy moo tax li ngeen di wax foofu laa doon ñëw. c'est-à-dire que xanaa ñun ay dof lañu woon ba ñun amuñu woon éducation sexuelle kon ay mala lañu woon ñun ay mala lañu woon wala. voilà te ay nit yu baax judd. tout à fait yàgg na fi am yàgg na fi baax seen kii. léegi bu njëkk ba balaa ngay takk jabar xanaa ñun ay dof lañu woon. kon léegi bu ñëwee naan ñu éducation sexuelle kon leneen lañ bëgg a wax. voilà nañ wax loolu lan la mu nekk débat te gis nga tamit fii tamit nii lañ koy defee sërëxël xam nga déjà war nañ ko def débat léegi déedéet duñ ko def débat fi mu nekk nii soo ne woon léegi nañ def débat ñun jëm nañ jox ko ministre éducation nationale dafa ne non loolu dañ koy wax rek mais exul sama dossier gis nga mais nag bul xam ci suuf léegi ñu génnee loi mel ni après ñu daal ne imam dañ yéex a wax mais loolu ci man parce que dañ koy sërëxël doo ko yëg dañ koy sërëxël mais éducation sexuelle mi ngi ci Laxdari mi ngi ci téere fiq yëpp nii yow góor boo xasee ba gis karaw kii et cetera éducation sexuelle ak gis mag ñu baax ak gis boo dee jigéen gis sa yaay na muy defee ak na mu toogee ak say bàjjan ak ñoom tam ñu lay yedd ak sa baay mais loolu dépassé na éducation sexuelle ak kersa bi mu war a àndal mais kon ñoom lan lañ bëgg jigéen du sàgganu du sàggan loolu dépassé ay termes la du leneen lu dul loolu léegi nag ñoom li ñu bëgg du loolu club EVF yooyu ñu doon def nga xam ne USAID moo ko doon programme bi yaa jàppante woon naa ak seen programme seen ki ko yore woon Sénégalais bi jàppante bu metti man ak moom sax dama ko ni yéen li ngeen di jàngal xale yu jigéen yi tuddee ko EVF éducation de la vie familiale noonu lañu ko lëmasee woon gis nga léegi santé de la reproduction foofu la ñu lëmas li ñu bëgg a lëmas yëpp ak protection contre sida léegi nag lu ñuy wax la comme xale yu jigéen léegi dañuy teel a dugg ci affaire sexualité kon dañ leen war a jox contraceptif pour bañ a yàq seen jàng gis nga logique bi mais nag kooku su ne kii dafa ma violé ñu ne waaw amagul âge bay mën a seq loolu kon dañ ko forcé gis nga problème boobu léegi éducation sexuelle bi d'accord ci école bi mën nañ jàngale côté biologie bi ak hormones yooyu loolu moom baax na ay hygiène ak yooyu voilà loolu baax na trop te
te loolu ñun doon nañ ko jàngale suñu bàjjeni xale bu jigéen bu tollee fenn ay tantam dinañ wax ak moom nu muy toppatoo boppam ak yooyu éco familial voilà loolu mën na nekk amul benn problème loolu lu baax la mais lu fi yees bañ bëgg a dolli mais nag lañ cay dugal mooy lan idéologie bañ cay dugal nag orienté mooy wan la ni léegi en fait sa sexualité da nga ko war a dund librement. non lu gën a xóot sax xam nga xale bu am 4 ans nga koy jàngal orientation sexuelle tamit yaayam ak papaam ni ñuy nekkee ci biir néeg bi waaw loolu moo nekk ci biir France fi mu toll nii xale yi boo gisee ci cours lañ leen jàngal ñu génn xale yi ci cours xale bu góor ak bu jigéen nekk fa di mooy yàlla loolu gis ma ko woon sax mooy vidéo bi ma la bi kii di voilà gisoon naa ko mais donc fii lañ nar a jëm c'est-à-dire que suñ leen léegi ne lii buñ ko màggaalee ñu léegi fekk léegi Sénégal xëcc nañ lu mel nii jëlee ko France comme niñ jëlee loi bi France léegi nag ñu ne non ku violé yi dañ lay tëj sa giru dund fu ñu jëm te baarewuñu li nga xam ne mooy vague bii ñëw di autoriser société mais mi ngi noonu loolu problème bi xoola tey ji par exemple France moo tax ëpp nañoo jël comme modèle nañ def leen neex mais nañu bàyyi suñu jàmm léegi kon ñun mën nañ jàngale yooyu yëpp noonu ci école yi mais nag par exemple nañ ci dugalaale maintenant lu jëm morale sexuelle l'islam oui ñu jàngal jigéen ñi ak góor ñi chasteté pudeur valeur u mariage ñu delloo si ko wan leen barke bi ci nekk même doonte woon jafe na waaye tamit dundin boobu la yàlla gërëm su ko defee da leen di gën a may doole mais léegi lu tax ba ñu ne soo mënta muñ kii man leen ko leen wax ne mënta muñ parce que yaa koy teel a wan déjà que ni mënoo muñ d'accord imam xam naa waxtu bi dafa cate Fallou looy tàggatoo li ñuy tàggatoo rek mooy Sénégal dafa mel ni adopté la gën a mën ci adapté te wax dëgg yàlla ñu bëri ñi ngiy violé soxna Aida nag ma jéggal jigéen yuuxootul jigéen jooyatul dañ koy violé mu ne cocc dem kalaame ji te am na nooy violé nit violé daan bett nit traumatisé ko yàq àdduna bi yëngal ko waaye li naan cocc ne dañ maa violé kon loi bi nañ ci boole ragal yàlla ak maandu tey bàyyi xel nekk réew mi fi ñu toll lu ñuy jox réew mi na nekk lu consommable ndax bu ñu nee consommé local warta lor kenn warta lool kenn macha allah Oustaz Birame lay tàggatoo waaw man de li may tàggatoo xanaa ñaan la rek ñaan la di jaajëfal waajur yi nga xam ne ñi ngi taxaw seen njaboot yar leen ci dëgg ak dëggu yar leen ci dëgg ak dëggu ndax ku dëggu doo lor kenn doo tooñ kenn waaye danga may baal na Oustaz ma nuyu sama benn jigéen wax dëgg mi ngi France mu nekk kuy suivre ndénkaane soxna Kiné Diagne di ko nuyu bu baax di ko sargal dafay anniversaire tey di ko ñaanal moom ak borom këram loolu faaw ma leeral ko ndax boo ko deful rek day mën nañ maa duma looy leeral waa kaw nag seetaan soxna Kiné Diagne di ko nuyu bu baax moom borom këram di ko wax soppe sëñ Babacar Si boobu yàlla na yàlla sàmm ko amiin ak mboolem jullit yi nga xam ne ñi ngi anniversaire te yàlla na yàlla gudd fan ànd ak wér jërëjëf soxna Aida Mbène looy dénkaane dénkaane rek di wax ni ba tey lu jiw jeexul jugu fa lu jiw jeexul jiwa jeexul jugu jiwuwa jeexul jugu fa loolu laay wax am na ba tey ñuy yuuxu am na ñoo xamante ni ba tey viol mi ngi leen di traumatiser góor ñi itam jarul ñuy tiit ku deful dara say loxo set wecc bul tiit bul ragal ci bilépp loi bi pour ñëpp la du pour jigéen ñi kese loolu nañ ko jàpp bu baax a baax a baax peut-être ñu jàppaguñ jigéen ñi mais nañ ci bàyyi xel ni ñu pour ñëpp la dañ ko teg pour ñëpp te nag loi bi des na waaw ki accusé waate te amul dëgg imam nee na garde fou yi moo des dugal ko accusé waate te du dëgg ñu def lay tamit sa giiru dund waaw ñu mentionné ko ci tamit waaw loolu nañ ko bàyyi xel waaw nañ ko bàyyi xel waaye nag góor ñi daal nañ bàyyi xel ne cas de 4600 viols yi am nii ren ji ba société lii nii féministes yi yu Imam Kanté di wax yépp jug tey lii moo ko waral parce que dafa traumatisé woon nit ñi waaye di ko jaajëfal bu baax moom Imam Kanté développé na lu am solo nuyu bu baax sama tante Tabara Fall mi ngi ñuy suivre sama maam mère Fall waaw jërëjëf d'accord jërëjëf Imam waxtu wi jeex na ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi ak looy dénkaane waaw di sant di gërëm ñi ma seqal waxtaan bi ak itam ñi intervenir di wax ne lu jaadu la dañu war a ñeme suñu société di ko waxtaane keneen du ñëw di wax suñu société ñu war a tëddee kon nañu bàyyi di ragalante dossiers yi nañ koy waxtaane tamit jigéen ak góor ay mbokk lañ kon buñ def dara lu leen di boddante nañu def lépp mu tegu ci balance ci justice ku nekk am say àq say wareef te loi bi sàmmal la ko nañu sàmm àq ak wareefu jigéen ñi sàmm àq ak wareefu góor ñi ak tout tànk yi njaboot bi loolu la ñuy ñaan su ko defee góor ñi nañ gën a sàmm seen bopp laa taqrabu voilà dinaa ñu moytu lépp jigéen tamit aaya boobu day appliqué wu ci moom tam mu def dara luy provoqué bu mu tuumaal ku deful dara et cetera kon nag waxtaan boobu la ñu war a waxtaanee su ko defee nag li may jeexalee mooy nii boo gisee lii am c'est parce que dafa jaarul fi mu war a jaar mooy que ni
ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi ak député ñu mën a doon nañ xam ne benn pàcc lañ ci biir askan bi lépp lu ñuy defal askan bi nañ ci waxtaan ak askan bi ba mu tegu ci yoon. d'accord jërëjëf Imam Kanté di am mbégte lool bokk ak moom plateau. di ko jaajëfal tamit ci wuy si gi ndax xam nañ occupation macha allah yàlla yàlla fayal ñu ko yeewu. jërëjëf sëñ Fallou. ñu sant la baax gërëm la jërëjëf Oustaz Birama Bassine jërëjëf soxna Aïda Mbène Niass. xam naa waxtu wi jeex na waaye àttekat yi. yonent bi dafa waxoon ne ñett lañu. kenn dong la ci wax ne mooy dem aljana loolu kuy àttekat na ci bàyyi xel. bu weesoo femmes yi tàccu di yuuxu pour bëgg ñu voter leen loi su weesoo gouvernement bi bëgg lu neex femmes ñi ndax loi bi tamit il faut ñu dut baaraam ne lu neex jigéen ñi moo tax mais pas muy lu société bi yëpp demandé. su weesoo loolu yëpp nag am na mbir yi fan lay mujjee. mooy ki nga xam ne moo yor dogalam. mooy fëgg ci taabal ji mooy wax tëj leen wala tëjji leen kooku mooy àttekat bi. na bàyyi xel ne ko lu ci mënti am ëllëg yowmal xiyaam dana dikk. te loo fi àtte ni ñu ko wax ne da nga ko àttewaat mooy dinañ la àtte lañ bëgg a wax da nga ko àttewaat yowmal xiyaam duñ la bàyyi nga àtte fa dara yow àttekat bi la ñuy àtte. léegi nag ki nga xam ne xam na liy dëgg àtte dëgg kooku rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mooy dem aljana waaye ñaar ñi wala iyaadu billah ki xamul dëgg bëgg a àtte dëgg safara la jëm. ki nga xam ne nii xam na liy dëgg àtte lu dul dëgg safara la jëm. mais ki xam ne lii mooy dëgg àtte liy dëgg àjjana la jëm. te loolu noonu defe naa ku ragal yàlla sedd xel ëllëg da nga ci bàyyi xel bu baax a baax a baax yal na yàlla defal ñu sutura defal ñu dégg topp yal na yàlla may ñu taqwa muy ragal yàlla ndax ragal yàlla bu amee mën naa ne kaso yi léegi tey mu vidd dootuñ waxate sax ay assemblée yu ñu voté ay loi lii yëpp li ko indi rek mooy ñàkk ragal yàlla kenn ku nekk bu bàyyee xel ne yàlla moo la bind subhaanahu wa taala mi ngi la sëpp di la xool xam na li ngay nëbb ak li ngay feeñal te moo lay faat moo lay dekkal moo lay àtte loolu ku ko bàyyi xel defe naa doo dugg ci yu baree bari yàlla na yàlla defal ñu ak ragal yàlla du nag dëkkuwaay waru waaye koddaay yàlla na yàlla yombalal na ko fan nu gudd wa ànd ak wér-gi-yaram yàlla defal nu ko yàlla yombalal na suñuy càkkuteef yëpp fajal na suñuy xaajo yëpp defal na jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira yàlla na yàlla defar suñuy affaire yokk suñu chiffre d'affaires mais nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd seexu naa looy def ci suñu plateau tey ñu ngi nuyu seexu naa dugg si na ci studio bi walhamdulillahi ala tamaami nasaluhu xatma ala alislami xafidana allahu min al afati bi xurmati alqurani walsalati subhanaka allahuma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا إله إلا أنت الله أكبر الحمد لله wala àdduna diggée ni da nga fii sax wallaahi nax nga sa bopp àdduna kenn du fi sax kenn du fi sax kenn du fi sax allahu akbar alhamdulillah